tax ndaje yi li ko waral wane lislaam ba mu leer wane ak murit ba mu leer ci biir cadre lislaam ñi nga xam ne ak murit dafa am baatin am zaahir maanaam am na biir am na bitti murit bi nan la aw meloom ci bitti nan la aw meloom ci biir murit nekk jullit ba mu daataan ba ko yàlla daataan xéewale mu nekk murit nekk gën nekk jullit tax mu war a fab léppam jox yàlla ci biir cadre islam ak ci biir cadre iraada bi mooy maanaam murit gi mu nekk jox sa bopp yàlla nag mu ngi tàmbalee ci ngëm gëm ne benn boor la boo xam ne tàmbaleewul fenn te du yemul fenn kattanam yemewul fenn yërmandeem yemewul fenn ak baaxam yemewul fenn lennam yemewul fenn tàmbaleewul fenn kenn sàkku ko sàkkul boppam te jekkiwul jekki am nga teew ne sa cër yëpp foo mën a yëngu foo walbatiku loo tax ay malaayika ngi lay seede di ko bind yoo xam ne ñoo raw cinéaste bu amee caméraam soo xetee sax xetin bi ñu di ko ci gis bu ñu teewloo loolu lislaam bi tawxiid ak fiq ak tasawuf bu neexee nu ne liimaan ak lislaam ak yaxtaan bu neexee nu ne ngëm la ak jëfe ak sellal jëf ji ngëm mooy iman bi ñu ko waxoon li nga xam ne suñu borom meloom yi nga xam ne war na jullit bu ne fas ne nii la mel ñi war ci moom mun la ñàkk li nga xam ne lu mën a ñàkk la di lu mën a ñami ak li nga xam ne mënu la am xam fi mu teg yonent yi malaayika yi ak lépp loo xam ne yonent bi wax na lu ko ne dana xew ëllëg mu gëm ko jëf ci sunu cër yi itam digle yooyu wattandiku yëpp tere yi dugg nag ci sellal jëf jooju ci an taabudallaah ka annaka taraa bi ñu laajee sallallahu alayhi wa sallam lan mooy sellal mu ne booy jaamu yàlla ne na yaa ngi jaamu moom ndax boo ko gisul mu ngi lay gis nga teewlu loolu le ak jëf joo mën a jëf ba nga koy jëf nga teewlu ne suñu borom mi ngi la topp gën laa jege sa mbuumu xol ci wax yi mu wax noonu rek lañ ko mën a waxee ne suñu loolu nga teewlu màggam googu ak sañ-sañam googu ak fooraayam boobu boo si jógee nga xam ne yooyu moo encadré l'islam mooy tonk yi mooy xawaayid yi maanaam mooy principe yi kon ci biir iman ñaar la iman ci zahir ak imaanu baatin iman bu nga xam ne théorie la dañ naan la yàlla nangam la melee nangam la meloo nangam la meloo yonent yi nangam lañu meloo malaayika yi nangam lañu meloo bis ci ba nangam ak nangam ay xew ko ak tawxiid yi nga xam ne loolu moom la ci def tawxiidu dawi takallumi tawxiid baatin nag ci lañ jaam ñi rawante ci xol la nekk mooy diggante jaam ci ak borom mi fa mu teg borom ak na mu koy yëgee ak yam ko jaar ak fa mu koy jaarale foofu mooy topp ndigal bàyyi tere ni mu ko waxee woon kon tasawuf mooy imaanu baatin gi nga xam ne diggante jaam bi rekk ak boromam na muy yare xolam na muy xalaate ya muy bàyyi ci lu ko mën a lor ba muy àgg ci jàkkaarloo borom ci bëti xolam ba gis ko gis boo xam ne bu ko doon xool ak bëtam du ko mën a gisee noonu. léegi introduction bu gàtt boobu gannaaw jamono bi dafa gàtt ndax mu sulli ay laaj ñu waxtaan ci laaj yooyu laaj yi mën naa tàmbalee ci point bu njëkk bi moo di tawxiid xam ngeen ne lañ ciy jàngale nanu fase suñu borom ci ay meloom jàngale ci malaayika yi di ñu doon ak fu ñu féete ay xeet lañu ay mbindeef la ñuy yàlla teral seen bàyyiwaay yawmal xiyaam gënte siraat la ko tàmbalee ci bàmmeel bañ fay jóge bis tënj ba bis fang ba daje di taxawaay ba ku nekk di ñibbi këram kër yi ni ñu demente ak ni ñu wuutee taxul kër bu nekk ñu tax ba yooyu yëpp ci biir tawxiid gi ak tasawuf
kon poñe yu bare ngi ci tawxiid xam ngeen ne ngir yi wuute ngi tàmbalee ci tawxiid ci ngëm mu'tazila yaa ngi fi ak seeni xalaat nañ mu ñëw li nga xam ne moom la ahlu sunnati saxal ahlu sunnati noonu xawaarij yi noonu mooy ñi nga xam ne dañoo rebelle woon contre Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba noppi jullit ñu bari ñu jàpp leen yéefar ñoom it am seeni xalaat yoo xam ne wuute na ak suñuy xalaat noonu mu'tazila yi ñoom it ci tawxiid la ñu wuuteeg noonu ñoom it kenn ku nekk am na définition fan la soxtu kooku lu ko waral ñu ci jógee chia yi ñu ci jógee murji yi nga xam ne ñu ngi jóge ci baatu irjaaw mooy yéexal yéexe mooy maanaam bu kat àtte mbirum benn jaam képp ku gëm rek yàlla xam fa mu jëm ñëpp a yem ci loolu jullit ak kurul jullit rek a am waaye jullit ñi ñoom seen bopp yàlla xam ëllëg ku ci nekk fa mu lay jëmee xam ne ñooñu itam ay xalaat lañ xam yoo xam ne wati naag waa ahlu sunnati ni ñuy xalaate ci dogal yàlla nan la demee ci nit ki ndax nit ki moom amul benn liberté lu mu def rek yàlla ni woon dana ko def te arrêté woon na ko dégg mënu ko bañ a def wala nit ki am na liberté muy al qada wal qadar naka noonu destiné doomu aadama lu tax yàlla bind ko kon gannaaw doomu aadama daañu ko bind mu texee di ci àdduna dajeek ay feebar wala mu nekk nit ñoo xam ne ñeneen daf leen a nax wala mu nekk ñàkk wërsëg wala ñoo xam ne dañoo ami métit te loolu lépp yàlla di ko seetaan te yàlla di ko maanu di ko bari yërmande nan lañ ko mën a gisee ba ci laaj yoo xam ne yu bari la yoo xam ne bari nay discussion introduction bi ñaata minute lañ waxoon fukki minute defe naa leewu mat ko waaye nag ci laaj yi ñuy laaj benn laaj dana sulli ay laaj yu bari bu kenn xasee di ka indi benn laaj ñu waxtaane ko dana sulli ci keneen waaw nangam jooju nga wax moom na mu demee te nangam man ma gisee ko nii nangam wala man ma jox wala nii wala diw nee na nangam wala jàng naa ci téere sàngam wala nangam wala kuréel sàngam ci biir jullit ñi te borom xam-xam lañ ñoom wax nañu nangam kon nag lii na mu demee loolu ba mu jeex kon waxtaan wi daanaka mën nañ koo jubale fu mu neex rek li nu gën a jëriñ lu ne rek kenn ku ci nekk dangay seet sa la nga xam ne moom nga gën a aajowoo fii bu yaatu la kawe bi islam lépp mouridisme ngi ji ba ci sax yeneen ni troq yi du confrères yi chazeli yi jiitu ci dabaar yi ba ci tijaan yi xaadir yi ba ci mouridisme ak yeneen yoo xam ne ci biir ñooñu la ñu nekk ne ci dasuuq yëpp badawi yëpp te ñu di ay yoon bu duggee ci mbirum murid mbirum confrérie yi maanaam tariqa mbirum tasawuf ci boppam ak yaatuwaayam ak ñu du tasawuf li ñu wuutee lan la ñu wuutee lu ko waral fuqaha yi itam seeni xalaat wuute muy Malik Shafi Abu Hanifa Ahmadu Hanbal te ñoom ñëpp di jëlee ci ay hadis te seeni jamono soreewul lu waral seenu wuute kii ne lii ci ne te ñoom ñëpp ci hadis li ñuy sukkandikoo ak alquran ba noppi saxaaba yi seen bopp ñoom seen bopp ñu ñu wuutee woon te kenn ku nekk am wàccuwaay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te seeni tempérament wuute boo xam ne te tey ñu ne Sidna Abu Bakar ak Sidna Ousmane wala ñu ne Sidna Omar ak Sidna Talha wala Zubayr bare buñ duggee ci loolu ba ci mbirum Sëñ Tuubaa ji des Sëñ Mbàkke bu sa fii Cheikh Ibrahima Fall fii nga xam ne doomu aadama yi dañoo am ay tempérament yu wuute te kenn ku ci nekk fa nga jaar na la waaye wuute gi bu mën a daj mukk wala yazaaluuna muxtalifan illaa man rahima rabbuk wala yazaaluuna muxtalifina illaa man rahima rabbuk wa lidaalika xalaqahum kon doomu aadama yi faw ñu am wuute goo xam ne moo tax ñu ne yoon yi jëm ci yàlla ngi toll ne nooy bindee fii ndax buñ seetee ci nit yàlla ñu xamu ci ñaar ñoo xam ne ñoo nuru lépp wuute wuñ dara waaye du nekk am na ko war a waral lu tax kon ñu teet foofu rek laaj yi nga xam ne rawatina borom xam-xam yi fi nekk ñu xalaatoon loo xam ne lu war a am njëriñ la buñ ko tojee wala lu jaaxaloon ñenn ci nit la ñu seet nañ ciy jaare rek bismillah waaw sëriñ bi dafa am lu ñuy laaj li ñu bëgg laaj moo di tawxiid dafa mel ni day loo xam ni kenn da cee génnul waaye ki ko jàng ba xam ko gëme ko ci ni nga xam ne noonu la ko jàng ki nga xam ne jàng ko fenn
waaye teewul mu am nag tawxiid moom itam gëm koo xam ne nii dafa dem ba gëmul ko boppam ñaar ñooñu le lan mooy seen différence ak ndax kii ko gëstu ba xam ko ndax moom moo koy mooy gën a dëppuli ki nga xam ne da koo xëy rek dund ko wala mu fekkoon la mu gëm ba feeñ ba yàlla woon ko ca ba mu mën caa gëm ndax loolu moom moo ëpp doole ñaar yi ban moo ci ëpp doole ak benn bu nekk lan lay jeexitale ci doomu aadama. bon nit yi bind seen i question moom mën nañ koo indi déposé ko ci table yi directement. te su dee ndax li ci nekk rek mën na nekk conférence waaye comme question yi doon benn du doon ñaar ñu jéem a gàttal rek waaw iman jooju mu wax tawxiid nit si nit mu wéetale yàlla ki nga xam ne dafa jaar ci téere yi wala ci tegtal yi ñu xamal ko ne yàlla amul tàmbalikaay amul yemukaay lottul ci dara ump ko fépp suuf wóorandoo fii dal ci weneen xam na ko te naroon na mën na ko bind na ko te mu ngi ci àlloo ji wér di ko alxuraan waxee mu jàng loolu lépp gëm ko bu gisee koo xam ne kii daf ko koy laaj mu mën caa jaaraat ak lam ñëm bu gisee ku weddi tawxiid mu am ay lay yoo xam ne moom lay layanteeg mu am ba du ca mën a teg baat nga xam ne kooku moom la ñu tuddee ilmul kalaam nit du ko taxawoon a sosu moo di ne philosophie yi nga xam ne lépp dañ koy raisonné ñoom raisonnement ak expérience rek tajriba ci la ñuy jàppe ci dara jàppe ko lu wóor ne lii mënu la ñàkk te diine nag am ci yoo xam ne kenn mënu koo expérimenté la xam ne lu ñuy wax maa war a tabia maanaam lu métaphysique nit ki day théorie rek waaye mënu la expérimenté maanaam mënu la def tajriba boo xam ne expérimenté buñ ko nga xam ne sa plan théorique rek la def mën na am ay erreur mën na am ay njuumte ki nga xam ne daf koo jàng jaare ci noonu ba tax nga xam ne sikk su ñëw rek mu dal di dellu ci li mu jàngoon gis ne loolu kat nangam la demee nii la demee waaye nañu la demee mu dal di xam ne mu waree ba tawxiidam wér mu teg yàlla fa mu ko war a teg fa yonent yi teg fa malaayika yi teg fi ñuy ñëw ëllëg kenn werantewul nañ gëmam lu wóor la gëm gu wóor googu moom am na sas liggéey la am ndax ñi xamul say laaj ak ñi am lu ñu xam te lii bokkul mooy philosophie ndax bu fekkoon ne philosophie li ñuy wax kenn mënu koo dindi teg fa lu wér ba tey ñu bari dañu ñu yóbbaale ndax ñoom dañuy raisonné ba war ne la lii moo mën a am ki nga xam ne dafa gëm rek ci xolam loolu la raisonné kon mën nañu daal di ne xëy na dafa xamul rek jàpp ci lii mel na tey bu ma doxoon ci àll ba gis gaynde mu wóor ni ma teg naa sama ñaari bët ñii ci gaynde ma ñëw wax ko ni mënu ko bañ a gëm rek mënu ko ko ndax mënu ko delloo si day ñu ngi nii kon kooku gëm wala bañ a gëm rek raisonnement nag li ñu mën a raisonné nangam bu amee nangam ba ci waar na teew ba adduna tàmbalee ba léegi kenn musu la xam loolu amee te di dégg nii daal léegi wane ko bi naan bi war a tegu nga xam ne du am rek ci gëm la nga xam ne dañu ne ko rek yàlla kat am na moo tax mu dee sàkk dina sàkk alaaxira digle na tere na ay yonent la yónni yonent bi nga dajale yow muy sa yonent mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lii la wax alxuraan yi nii nga daal di gëm loolu kon ñetti catégorie yi nga ko gis li tubaab tuddee la foi du charbonnier mooy ki nga xam ne dañ koy wax rek mu gëm mu xalaat lenn loolu moom muy mën a amee wala lu ko waral dafay daal di gëm rek muy gëm gu wér amul kenn ku sikki sàkk ci ne ngëm googu wér na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati al dul wa innama illiyuuna li ulil albaab ñi gën a bari ci waa àjjana ñooy nit ñooñu nga xam ne ñu way xel lañu dañ leen a wax l'islam rek wax leen yonent wax leen alxuraan ñu daal di gëm amuñu xel yu gudd yu xóot yuy posé question naan loolu la mën a amee di ko seetal yooyu amuñu ko ñoom wax nañ leen rek ni leen nii la demee ñu daal di gëmee noonu ñooñu waa àjjana ñi nga xam ne nag il se pose des questions lii ñu la wax faaw ñu seet ba xam ki ko wax fu mu ko jëlee ak fu mu ko teg ndax lu xel mën a nangu la wala lu xel mënu la nangu kooku ñaar la ki nga xam ne dem na ci loolu waaye amul lu ko wóor ba dee ak ki nga xam ne dem na ba am lu ko wóor ñetti daraja yooyu daal di ñëw ki nga xam ne am nay xalaati boppam yoo xam ne fekk topp ko ba yem ci lu mu mën a wóolu rek du mën a gëm te am na ay laaj yi mu war a laaj fii gisul ku mu ko laaj ba mu teqantal ko dana am ay sikk ci xolam kooku bu fekkee ne des na ci sikkam yooyu ba dee
kon ma am na ci ñaari wax ñii nañu def na la mu mën lépp te yàlla tegul kenn lu ëpp mën laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa kon mën na mucc ñii ne déedéet ndax tawxiid moom amul ngànt fiq mën nga juum mën nga uut waaye tawxiid moom da nga war a gëm nu mu demee rek wala doo mucc ndax mooy ngëm te ngëm ku ko amul doo dem àjjana ki nga xam ne nag moo topp asbaab yooyu ak xujaj yooyu ak adilla yooyu ba àgg ci wóolu ba nga xam ne wóolu goo xam ne ni nga wóoloo leen fukk moo gën a bari ñett nga xam ne waa adduna sëpp buñ daje woon ne la dangaa juum ñett ka te gën a bari fukk du tax nga am sikki sàkk ci li nga gëmoon ne ñett fukk ko ëpp nga xam ne bu nit ñëwoon ne la man waliyu la wala yeneen laa doj bii dama koy soppi wurus ngir wan la li ma nekk dëgg li nga nekk di dëgg dal di soppi doj bi wurus soppi jaan ji yet bi muy jaan itam du tax nga am sikki sàkk ci ne xëy na am na may bu mu am wala xam-xam bu mu am ba mën a lijjanti loolu mën a def nii mën a soppi lii waaye man xam naa ne ñett moom foofu gën a bari rek ndum googu boo ca àggee mooy yàqin kooku moom mooy yàqin kon ñetti ngëm ñooñu noonu la seeni daraja demee moom la Ghazali ne woon mun maa dindi wuute gi ci àdduna kat waaye jar na aaya rek mën naa cee àtte ñëpp ñu ne ko aaya jooju moo di jan mu ne anzalna al-kitaaba wal miizaana liyaquma an-naasu bil qisti wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiid wa anzalna al-kitaaba mooy alquran kooku mooy ñi ma njëkk a wax ñi nga xam ne mooy imaanul ajaa'is ñi nga xam ne jigéen ñu màggat ñi nga xam ne dañoo yomb a gëm jege nañu dee ragal nañu yàlla seen deret yu diis ji wàññi ko na ngir seen mag lu yëngu tiital leen yàlla ji ñu naan am na di tudd safara tiital na leen ba leneen nekkatu ci seen xel ba gëm nañu dogu nañu fu ñu toll ñu ngi ci gërgal mooy imaanul ajaayib mooy la foi du charbonnier ci ma waxoon xam ne borom moom amul question yi muy posé boo xam ne naan nii la mën a demee kooku moom mooy wa anzalna al-kitaaba wal miizaan balance yi du balance yi ñuy nattee dugub ak ceeb waaye balance yi xel mooy ki nga xam ne boo ko nee nangam am na mu seet loolu nan la mën a amee lan mooy tegtal di ki ko wax nan la ko mën a xamee ak ndax loolu bu amoon ndax nangam du am wala déet mooy wal miisaan ñi nga xam ne ñooñu kenn du waar gi ñu njëkk ñee ko moom ñoom ñi nga xam ne dañuy posé question ñooñu dañoo war a ay brahim lañ leen war a indil moo tax ñu mag amana bi xuwaaril ijri mag amana bi qalbil afa sobaanan yakfuru bi xuwaaril ijri yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wa salaam ba nga xamee ne sànni na yat ba mu nekk jaan ña tuuboon ngir kéemaan gi ba nga xamee ne saamir yu moomu tabax na yëkku wurus wa muy naññ di dox dañoo dal di gëm ne kooku mooy yàlla kon weddi nañu nga xam ne kon wan la kéemaan lu lay yéem rek sax nga gëm xatara ngi ci ñu ne misaale nañ ko ñetti nit ñëw fi yow kenn ku ci nekk ne man de xaafis alquran la waxtu alquran la ñu ne leen nag léegi seeni lay li ma xamal ne waxtu ngeen alquran laa bëgg kii ne la man de waaye ijaasa bii laay génne jiw sàndam mi ñëpp xam muy jàngale alquran ku waxtu mu bind la ijaasa mu ngi nii tampon ma ngi nii signature ma ngi nii bind ma ngi nii sama tur a ngi ci nga xool ko dal ne ko waaw yow waa ji ci des yow nag mu ne man jëlale naa ne xaafis alquran la waaye boroomi karaama laa wala yu kaamil laa lu ma fenn doj bii dama koy soppi wurus léegi nga xam ne man du ma nitu caaxaan nga ne ko soppi mu soppi ñu aji ñetteel yi nga ne ko yow de ñi ñëpp ku ci nekk indi na lay yow nag lii saw lay mu ne man day xamal kaamil bi nga téyel ma tari ba mu jeex ba wax ma aaya ji la neex ma bind ko te du ma jóo daal di tari ba àggale ñett ñooñu ku ci gën a dëgër ne ku ci gën a wóor de ki tari amul sikki takk ndax borom ijaasa mën na tax ijaasa jaamu comme bokkay tur wala mu imité ko photocopie ki nga xam ne sotti na doj bi muy wurus moom itam mën na fekk ne ab jabar la wala mu am may yàlla rek ku tax waaye fii moom mënu ci sikki sàkk si tari moom kenn mënu sikki sàkk ci ne ñu ne ngëm yi noonu la demee ki nga xam ne dafa topp raisonnement ba mu jeex noonu la demee kenn mënu leen dugal sikk ci xolam ndax moom dogu na mooy ki nga xam ne dafa mos xalaawatul iman ki ci àddul da nga xam ne moom bañ ko waxee rek la gëmul wa anzalna al-kitaaba mooy ku njëkk si dañ ko wax rek mu daal di gëm wal miisaan mooy borom xel mi nga xam ne dafa seetantal xel xalaatal posé question laaj gëstu ba wóolu nag ne am na wa anzalna al-hadiida mooy aji ñetteel yi nga xam ne loo ko wax mu teg ca baat te du nangu dara al-hadiid mooy jaasi gis dañuy dagg boppam rek mu daal di jeex bu ko defee di jeex kon iman di wax tawxiid ji gën a dëgg mooy maarifatu billaahi maarifa mooy lan ak nan lañ koy amee maarifa mooy xam-xamu xol bu leer ba nga xam ne man ci misaal bu dee ba ci fekk ndaw borom mu ngi xol
kooku mooy kan muy nga xam ne matal na jihaadu nafsi mooy xeex naag bakkanam ba dindi meleen xol yu bon yëpp bëgg addina dañ na ci moom bëgg daraja dañ na ci moom toroxlu ak xam ak néew dooleem ak kàttanu yàlla ak réere ak mujjëm ëllëg fu mu jëm yooyu yëpp moo wax ci xolam ragal yàlla bari turu yàlla di li yàlla santaan lépp mu ci def lu mu mën waxtandiku lépp loo xam ne lu aay la képp ku mu xam ne ku ko mën a jëriñ nga ci diineem mu di la jege koo xam ne kii xam ne waaye yàlla la ju mën a àggale mu fexe seral sa xol topp sa ndigal ba nga xam ne àgg na ci set goo xam ne kii benn gàkk nekk ci moom mu def nag entraînement ci tasawuf ba nga xam ne àgg na xam ngeen ne xol benn li koy tee gis nii la demee xol bi nga xam ne dafa lëndëm dafa mel ne dañ koo jiw ak ban xam nga ne kooku bu mu mel ne feetu bi nga xam ne dañ koo jiw ak ban feetu boobu bu ñu taaloon lamp it leeraayu lamp bi du leeral seetu bi ndax ban bi nga xam ne ci lañ ko jiw benn seetu bi dafa xóom lu nii ba xóot bu ko defee image bu ci dugg maanaam suura bu ci nekk day déformé nga xam ne kooku mooy borom borom kashfu yi nga xam ne daañu xam tuuti ci xëy bi waaye du leen leer mooy itam borom gént gi nga xam ne gént gi day naqaree firi ndax dafay lëcc ndax image bi dafa dugg ci seetu ba xam ne dafa xóot nii image bi déformé ak borom xol bi nga xam ne seetu bu wanee gannaaw la mooy ki nga xam ne ki gëm l'islam mooy boobu ki nga xam ne xeetoon di wëlbatiku ne jàkkaarloog law ko mahfuus nga xam ne bu ñu dindee tilim di ak li ko mu diggante ak law ko mahfuus rek suwar yi nekkoon ci law ko mahfuus day rafetee ci ruuxam googu waxtu wuy nelaw waxtu woo xam ne wala nga xam ne dafa matal jihaadu nafsi ba nga xam ne soxlawul nelaw waaye attache terrestre yi day affaiblir ngir incantation yi muy def ak turu yàlla ak koor gi ak wuuteeg bànnee xam ak wuuteeg nit ñi ba nga xam ne du wéetee si béréb gëmm bakk bëkkam taañ ay noppam di tudd yàlla attache terrestre yi ko daan yëgloo adduna yëpp day affaibli ba mel ne dañ na mu daal di dugg ci malakoot janloo aras ak kursi yi janloog malaayika yi janloog rooxi lam fi ak awliyaa yi di waxanteeg ñoom di leen laaj ay lu ko lënt ak di jàng ci ñoom ki nga xam ne nag léegi seetoom bi mooy waaw ci seetoom wan gannaaw moom mooy ki duggul ci lislaam mooy yéefar bi bu wëlbatikoo nag tuub nga xam ne kon seetoom bi jàkkaarloo naag law ko maxfuus waaye nag bànneexu bët bànneexu nopp bànneexu ñam bànneexu adduna yooyu yëpp tilimal na lëndëmal na seetu bi ba du gis waaye bu fekkee ne seetoom bi amul nature bu bon boo xam ne dafa xóom nu comme ni ma ko waxoon wala mu tàcc ba mu ëpp kooku moom bu defee jihaad nafsi rek day dal di am al ilmu laduni xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni borom ngëm googu nag mooy ki gëm dëgg kooku moo gën ngëm moo féete kaw ci borom ngëm yi kooku waxtu kàmbaree di julli nga xam ne julli moom gannaaw dara teewlu ne da ngaa signé ak yàlla contrat boo xam ne sa ceeb yëpp dara dul si jublu ci adduna dootoo xalaat dootoo xool adduna doo fi déglu adduna yaa ngi consacré sa lépp ci yàlla boo boobaa concentration bi day dal di daje ci roo gi rek mu jàkkaarloog loo xam ne waxtu kàmbaree day jànloog kumpa yi loolu muy sëlmal. deuxième question mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaalani muhammadun listamani wax na te ne dallani allahu ala taxarruz dallani allahu ala llahi bila taxarruz wa umuri taqbala am na te ne wax ne dallani allahu ala xayril wara wa qaalani xayrul wara lil wara ñetti may yëpp kon ñoo niroo nee na dafa dal di jóg ak kattanam ak xam-xamam ak man-manam ak xëram ci yàlla xëy si yàlla nam ko ne liir buy nàmp gisatul yaayam mu fàtte adduna li ci biiram jublu ci boromam bi mu demee ba ji boromam ne ko demal ànd ak kee mu indi la ci man muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu borom moo ko def tegtal yonent bi mu dem ci yonent bi nag ànd ak moom indi ko ci borom bi tabaraka wa taala ujaddidu shariatal mutahhara insha wal haqiqatal munawwara mu ne man damay beesal shariatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sharia boobu nga xam ne mooy bu ñu laabal ba nga xam ne amul luñ ci dugal loo xam ne wuute na ak sunna xalaati murji'a yi génn na ci xalaati mu'tazila yi génn na ci xalaati chi'a yi génn na ci xalaati mu'tazila yi génn na ci xalaati xawaarij yi génn na ci xalaati rawanzi yi génn na ci xalaat yooyu yëpp génn na ci ba mu sell ne sunna fi nga xam ne mu ci la sahaaba yi nekkoon sunna sharia boobu dama koy beesal si borom daf may indi ci dëgg ma beesal ko insha bu ko soobee wala xaqiqata ak xaqiqa bi nga xam ne alxaqiqatul munawwara mooy xaqiqatul munawwara ci nga xam ne ba tey ci la saxaaba yi akaabiri saxaaba ci lañ nekkoon bañ fi jógee ñi leen doon ci xutbul xaw si ñoom it nekk ca mu looloo tax muy mujaddid boo xam ne dafa yemul ci tajdiidu shariat waaye dafa boole tajdiidu shariati wal xaqiqati
traité woon na thème boobu moo doon deuxième thème ci États-Unis ma fekk na ma sonn naa koo traité Cheikh Ahmadou Bamba al Mujaddid beneen yoon mat naa léegi xanaa juróom-benni at Mbàkke Bawol laa ko defe woon gannaaw yaatu sujet bi tax na la ma waxoon fee lépp waxaatuma ko fee beneen manière laa ko traité وهو الذي يعيق جسمي عن زيارته لكن لساني له كالقلب زوار moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne sama jëmm ji gàllankoor nañ ko ba demuma màkk ci saahir di ziyaare ak di aj laakin waaye di fi nekk nag sama lamiñ ak sama naka noonu sama xol dañ koy ziyaare ci saa su nekk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci njaal beenam ruuxam lay yónni mu dem Màkka dem Madina wut Kaaba ga dem ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom bu yemoon foofu rek day def ci daal di ami morom ndax Cheikh Saadi radiyallahu taala anhu biñ ko laajee lu tax ajiwoo dafa ne atuufu bi baytillahi wannaas nuwwun kama faafa ba'du qawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al-yawmi wal yawma rubbama ataani baytullahi min mawdi'in yajri damay wër Kaaba gi yàlla gi nit ñaa ngi nelaw guddi ni ko nit ñi wute ci saahir laa koy wute guddi waaye loolu kat bu yàgg la woon waaye du tey léegi-léeg sax néeg bi ñëw fekk si ma di ma wër moo tax ma ne bu yemoon foofu bu doon moom dong naka noonu Cheikh Ahmadou Rafahi ba mu ajee bi mu àgsee ba toll ci Arafatu Sharifa taxaw lunkulu dafa dal di ne fi xaalati al-bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al-bayta anni fa hiya naa'ibati fa haadihi nawbatu al-ashbaahi qad xadarat umdud yamiinaka kay tahwaasiha shafati tey jii nag jëmm jee moome teew na bu njëkk sama réew laa daan yebal mu ñëw di la ziyaare léegi fii nag sama jëmm ñëw nag tàllal sa loxo bu tedd bi ba sama tuñ yi tege ci ma bàkkeem ñu daal di gis loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu génn ñëpp teg ci seen bët Seydina Ahmadou Rafahi téye ko ñaari loxo fóon ko ak ñaari tigul mu ne moo tax ma ne bu yemoon foofu dana am ay morom lim na laakin lisaan yi lahu ka qalbi zawaaru xam ngeen ne miim ya bokkul ci njëkk a njëkk waaye bokkul ci mujj fa ko sëñ ci doon waxee weesuwaat na ko gannaaw gi gis na lool ba mel ne asamaan diggante asamaan ak suuf gis na bayit yi ci nekk bi nga xamee ne dafa mel ne moom mooy néeg ba di jëleen jëm di jóg di ko ziar si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir ak Jibril di ko wër ba ak ba yoon yi ñu xam ne moom la ñu war a wër Kaaba gi ñu toogaat benn béréb birig yi ñuy tabaxee Kaaba gi di détaché par benn di ko wër ba mat delluwaat palaasam nattal ko fonk ko delluwaat bérébam ci ndigalam loolu booba weesu la lii kon buñ ne wa huwa alladi ya'iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu ka qalbi zawaaru sëñ bi moo ko waxoon waaye dem na ba weesu loolu ba mujj nga xam ne loolu doon ab xaleelam wala ab taalibeem wala ab booyam mooy toll foofu Daniel gaynde nga moo rey noon ya Muusaa labal Firawna xotti yoon ya Nooxun labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya waaw xasida yi ba tey sëñ bi ko wax mu ne ba tey dem na ba wees fa nga ko doon waxee ndax ba tey bu ci yemoon itam am ay morom waaw Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee na ngëmum tooxaan ni li mu bari sama témp di la tege woon nee na Ibrahima bi ñu ko sànnee ca bënn lu ñu taal sama ñaan a seral safara wa nee na Muusaa bi muy dóor yet wi ci Bahru Xalzum mu def fukki yoon ak ñaar fekk Firawna topp na leen ba seen kanam géej ci nekk seen gannaaw Firawna ak mbooloo mu xëjul fenn daw na leen amatuñu fii jëm ba ñim àndal seen tiitaange not leen ba ñu ne mooy falammaa taraa al-jam'aani qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun dañuy jàpp de ñun de daañu ñu jot Muusaa ne kallaa inna ma'iya rabbii sayahdiin léegi foofu lañ ko yéegale ci ulul azmi ñoonu gi ñoonu yàlla xolam bu leer bi muy gis la ca gannaaw xam ne dana fekke leneen loo xam ne ñëwagul kon du dee ci lii ñim àndal itam noonu mu ne déedéet suñu borom ànd ak man tam dana jaarale yoon wu jub waaye nag ba tey suñu borom joxagu ko ndigal xamul lu mu war a def bi mu dikkee nag ba ak ci géej gi ba tànkam yi ba baami tànkam yi tooy
suñu borom lépp nag taxul ngëm gi war rang lu néew wala mu dang dangi ñi ànd ak moom tiit nañu waaye moom mi ngi yemale ba dara xewul ak loola ndax yaqiinul nubuwati moom dafa àgg ci faral nañ koy misaal buñ ko rendi woon lakk ko ba mu xëm ñu jëri ko it ku am baatil da nga dégg doom ba naan ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu moo tax Moussa biñ ko yéegal ci ulul azmi biñ ko nee nag rek fekk na booba wax guñ ko ne idrib bi asaaka kal bahra bi ñu seetee xolam déng bu néew bi mu demee ba nga xam ne Firawna agsi na ak mbamooram mu xëju wa dóor géej bi daal di xotti ko ndox mi mel ne ay niir def fukki yoon ak ñaar ndox mi mel na lu way def galaas def ay si nekk ca kaw ñuy jaar fii ñuy jaar fii ñi nga xam ne diggante ñaari yoon ñi ci nekk ndox mi nga xam ne moo ne ci diggante fi tax duñ gisee ñu daal di amum fiit ak njàqare suuti suñu mbokk yi nekk fee suñu morom yooyu mbaa jàmbaleen dal mu daal di ñaan ndox mi daal di transparent mel ne verre ñuy jàkkalante ñoom ñëpp fukki yoon ak ñaar ñëpp ci ne di gisante ñu dem ba jàll ci dof yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaam bi bu demee ba àgg ci li ñu tuddee al hurriyati ba'da al ubudiyya ndax al ibadatu al ubudiyatu al ubuda moo am ci ay martaba al ibadatu ibadullahi mooy jaam ñi yàlla tànn ñu xam ko gëm ko di ko jaamu foofu mooy ibadatu buñ fa jógee àgg ci ubudiyya bala ñu ci àgg dañuy bokk ci siddiqoon yi wala ci aarifoon yi nga xam ne jeex nañ ci yàlla ba yëgat ñu seenu am kooku mooy ubudiyya buñ jógee ci ubudiyya hurriya la ñuy am suñu borom goreel leen ba nga xam ne lu leen neex def yàlla seetamu leen dara képp ko ànd ak ñoom mucc nga ak ñoom bu fekkee ne weesu nañ fa nii Sëñ Tuubaa def ak nga xam ne dañ koo goreel ba noppi mu dellu nag ci ubuda mooy maanaam mel ne ku joxaat yàlla addiya boppam bi mu ko mayoon suñu borom may na ko boppam ak ñu mu ànd mu dellu joxaat ko addiya yàlla kooku muy al ubuda fa al ubuda nag bala nga cay àgg ci boo àgg ci ubuda dëgg boo nekk seexul bul xaw si ñu ne la yaa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf ci zahir ci kam na mu yelle ci yow foofa la ñuy rawande ci kon ku nekk te kam na ngay yelle ci yow martaba bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawee woon ci li ñu nekk ci fi ñu koy mën a doon ci maanaam xilaafatullahi ci ardi ni ñoo digal loolu topp sa digal muy doj muy jaan muy gayle muy safara muy ndox loolu defal lii rek loolu def noonu boobu nga xam ne dafa taxawee xilaafa day dal di rangoo martaba yi nga xam ne moo xettali woon Ibrahima xettali Moussa xettali Yunus xettali Nuux xettali mboolem yonent bi fi jaaroon ci kem la ñu doonoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñëwagul nga rangoo yooyu it galet yooya di loo digal mu def boobaa nag tey rangoo daal di maanaam garaat yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon tey ca loolee moo xettali woon ñii moo tax Sëñ Tuubaa xettali woon ñii kon mën nañ ne boo la jógee foofu nag ndax dañoo dese ne nekk xutbul xaw si maqaamam xutbaaniya moo gën a kawe ci wilaaya am nañu foog loolu waaye xutbaaniya mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëmmi doomu aadama xam ngeen ne xol day bokk ko féete kaw moo tax bokk ci afraadul aalam yi nag mooy wëre wa dem nekk nus dara mënatu fa weesu bu nga xamee ne weesu na lii ba dem ba àgg foofa nag booba nag la joxaat boroomam maanaam boppam ci beneen njaam bu bokkul boo xam ne moo ko sabab lu moo ko coobarewu mooy al ubudatu buñ ne la woon kanak du war limal ma kanak ku ne wóor ne àgg na ci ubudatu doo wax kenn da ngay jaaxle nga xam yàlla xam kon Sëñ Tuubaa mu wóor ne ban moom dem na foofa xamul nag keneen waxa leen wala nit bon yéen ci dama kon yem foofu rek gàttal ci laaj boobu maanaam qawlihi taala tiital boobu daal alquran nag moom fay moom nag salaatu ne faxte bu koy wala rek ma wax rek waxtu ulama yi alquran nag moom fay yàlla rek ko xam daa ne yàlla ci salaatu ne def kaan xadd moo wax la on ne del ma min xadd min ko fi alquran illa wala wax mo batni wala batni batun ila faqat aksina o kama qala alayhi salatu wa salam alquran xaraf bu ci nekk am na biir am dippi biir boobu am na biir boobu am na biir boobu juróom-ñaar te xam ngeen ne juróom-ñaar moom wala juróom-ñaar fukk bu ñu ko waxee dañuy jublu lu bari rek waaye jublu njub boobu lu bari lay doon kon nag alquran wax ci tawhid danger la bu doy waar ni ñu ko daan faral di waxee rek nit bu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne léegi génn na àtte àdduna ba nga xam ne bëtam yi bokk ko na jëm asamaan nga xam ne léegi mu ngi yóotu barsàq li muy gis moo di ay xalaatam li ay saf-safam yi ni mu fase yàlla ci tawhidam lay njëkk a gis bu si gisee ak li mu waxoon ci alquran bu si gisee ay erreur dana tiit ci boppam ñaaw njort te bu deealee ñaaw njort boobu la qadarallahu wala samaha moo tax alquran man ñemewuma ko Sëñ Tuubaa nga xamoon dëgg te xam moom dafa ragaloon ku fi ne alquran dafa daawoon tere ku ko mën a tàggu mu tere la ko waaw inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari moom ci zahir moom gannaaw moom am na zahir am baatin zahir bi ci la ulama yu yem julli dana tere fahsha ak munkar maanaam jëf ju ñaaw fahsha mooy lu mel ne njaaloo
al munkar mooy lu mel ne rey nit ak tooñ ak yooyu yëpp ci waxi yenn ci ulama yi. nan la ko julli di tere julli ni nga ko waxee woon ne waa ji bu fekkee ne fab na ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom wala ci xelam wala ci cafkaam ndox moom nga xam ne dafa soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam dafa am rawxaaniya ni ñu ko mën a misaale masalan daal xanaa barke rawxaaniya boobu bu ci raxasee ci jàppam day disposé xolam ci mu mën a teewlu waxtu woo xamee ne def na ko ba noppi mu jublu penku xam nga ni jublu ci kaaba gi itam day ubbi xol bu jubloo penku béréb bi mu nekk laab li mu sol laab mu suturaal awraam nga xam ne matal na charte julli mu daal di kabar bi muy kabar léegi si ñeent naa yàlla ne ko yaa moom sama lépp gën a moom amatul sama benn cër bu ma sañ a jëfandikoo wala luy dara luy jëm ci àdduna sama xalaat samay nopp sama bët sama lamiñ lépp ci yow rek daal di bi mu kàmbalee jàng fatiha daal di teewlu ne lii muy wax kat yàllaa ko njëkk a wax mooy alquran te wax yàlla te du lu ñu bind kon ci yàlla la kenn mënu la waat ne yàlla kenn mënu waat ne du yàlla moom alquran di tari fatiha ba noppi fatiha ci boppam nga xam ne ak ñaan la ndax suñu borom daf ko séddoo ak jaam bi ndax ay yu njëkk yi ba nga ne alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom dong nga màggal moom nga joxub cant ñeent saa ci cant yi cant gi ki la defal lu baax yàlla ndax yàllaa ko sant ba mu defal la lu baax ki nga xam ne itam suñu borom daf koo defal lu baax suñu borom ak ko defal ki nga xam ne itam suñu borom daf ko sewal ba muy sant defal yàlla lu baax maanaam ba mu jaamu yàlla ba tey ba muy ñeent yu yëpp ci yàlla la dellu nga dellu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ci yàlla la dellu maliki yawmi din lépp ci yàlla la iyaaka léegi nag li nga jagleel suñu borom xam ne amuloo ci dara mooy ñetti aaya yooyu ñetti aaya yi ci topp nga firdu ko suñu borom bi nga ko ne iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'inu yow la nuy jaamu yow dong si yow dong la nuy dimbali ko booba yaa ngi feddali sa tawxiid jox nga sa bopp wàll ndax seede nga ne yàlla ngay jaam moom ngay dimbali ko kon sa tawxiid wér na di sa ndax nga leneen lu mu mën a doon kon tuyaaba ji ngay am ci loolu ndax foofu yaa ngi dëgëral tawxiid yoo xam ne buñ la bindalee tuyaaba ji du xaj fenn ndax foofu dangaa fàtte lépp lu dul yàlla yow yaa sa bopp yaa ngi yàlla rek bu njëkk bi ci yàlla dong nga dellu bi ci des yàlla yaa ngi yàlla iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim yaa ngi ñaan suñu borom jaaral la ci yoon bi gën a jub yoon bi gën a jub nga xam ne ci jëfi nit ki jëf ji gën a jub ci la sax te mosula jeng jëm ci lu ñu sib wala loo xam ne lu ñu tere la mu ngi noonu mu xotti jubee noonu la siraat jubee noonu lay jaaree ci siraat ni nga xamee ne bu fekkoonte ne dama fab ñaari fiil yoo xam ne bu ci nekk dafa tàng safara ba xonk ñu parallèle nii romb bu benn melantaan jaaree ci diggante bi mu jaar ci point bi équidistant maanaam bi nga xam ne gënu la jege fii mooy point mooy ligne bi gën a xedd lu mu gën a jege bii mu gën a tàng lu mu gën a jege bii mu gën a tàng nga xam ne kon li ñuy tere ci wet gi ak li ñuy tere ci wet gi moo la seq nit ki nekk ci yoon bi jub nga xam ne ci du laal ci liñ tere jëm ci wet gi wala jëm ci wet gi nga xam ne kon mooy ligne gi gën a sedd ci diggante ñaari ligne yu tàng yi ba xonk melentaan yi jaar ci nga xam ne fi nga xam ne mooy digg bi dëgg dana sedd boo xam ne dana ci mën a jaar te du lool waaye lu mu jàdd jëm nii dana ci kon loolu moom misaal jëfam lu jëfam jéng jëm ci ñaaw wala mu jéng jëm ci tooñ morom jaamam nga xam ne kon jéng na jëm ci fi gën a tàng bu jaaree nag ci siraatul mustaqim noonu moom misaal na muy jaaree ci siraat keroog day mel ne xef ak tëpp wala mel ne melax noonu lay jaaree ci yaa ngi koy ñaanal sa bopp bi nga ne ihdina siraatal mustaqima nga ne siraatal lazina an'amta alayhim foofu dellu nga dugal gaay yàlla yeneen yi nga xam ne an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim du mu ñi nga mere ne yahud yi wala baalin du ñu réer ne nasaraan yi nga xam ne kon bi nga jàngee fatiha nga teg ci saar taxawaay bi nga taxaw yaa ngi teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla màggam gi ak fooraayam gi réyaayam gi ci sa xol mel na mi ngi lay écrasé nga taxaw yëgatoo dara mel na bant bu ñu samp boo jàngee ba àggale fatiha ak saar nga damm sa jëmm ji ngir lunkulu wàcc ci kanamu yàlla jàpp ci say wóob nga fas loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen tolloo ci jàpp seen wóob la ngeen farlu ci sàbbaal nga xam foofu li nga fii fas mooy sàbbaal suñu borom sellam gi ngay teew sellam gi ak baax gi ak réyaayam gi ak matam gi ak taaram bi ak jéggi dayam gi ci lu nekk ba xel mënu koo xalaat boo siggee te no àla liman hamida rabbana boo këppee sa jën nag mu ne foofu na ngeen farlu ci ñaan ndax jaam fu mu gën a jege boromam mooy suñu këppee jënam nga xam ne kon bi nga këppee sa jëlee gi li ngay teewlu mooy tabek suñu borom gi tabem gi ci njëgal tabem gi ci xéewal adduna xéewalu àllaxira tabem gi ci joxe daraja tabem gi ci joxe kàttan tabem gi ci maye sañ-sañ tabem googu nga xam ne moom ngay teewlu di nga këppee sa jë ndax yaa ngi gën a fekk partie bi nga gën a fonk ci sa bopp muy sa kanam nga teg ko ci suuf gi gën a suufee nga xam ne foofu paraxlu gi mat ni diggante boobu nga gën a jege suñu borom nga xam ne foofu yaa ngi ci xadratul qudsi loolu bu fekkee ne teewlu nga ko di ko def
juróomi yoon ci bis bu nekk 24 heures dina nga def ko juróomi yoon dana delloo sa xol ci yàlla bu fekkee ne yaa ngi koy teewlu li ci góorgóorlu dana mujj doo fa mën a jëf ju ñaaw ndax da nga koy ragal kooku moo tax yonente bi salaatu misaale ko ne kenn ci yéen boo amoon dex ci bunt këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon ndax dana tilim ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la ñu mel kooku mu ne inna astaghfirullah al-azim ci zahir ci li ma ci xam inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ma boobu wala jikrullahi bi te ñëw ci maa gal sal bi ne wala zikrullah wala ya'lamu wala zikrullahi akbar nan tàmbalee ci booy julli fi kay kàbbal allahu akbar ngay wax akbar amul jenn jëmm ji fi nekk ndax akbar superlatif la maanaam nangam moo gën a nangam yàlla moo gën a màgg yàlla ku muy gënanteel màgg du kenn amul ku muy gënanteel màgg par comparaison possible comme ni tubaab di waxe lu tax nga ne akbar nag mooy jëm ci yàlla moo gën a màgg jëm ci lu ma mën a def ak lu ma mësoon di def lépp bàyyi nga jëm ci yàlla gën a màgg kon delloo si yàlla ci sa xol nag jaamu ko léegi ci waxtu wi mu ko santaane moo gën a màgg lépp lu mu ko allahu akbar mimma kuntu aqulu ko sëñ Tuubaa waxee radiyallahu taala anhu wala zikrullahi akbar buñ ko toppee moom moo gën a yaatu sax kii bi dafa xóot te dafa bari lool moom jant bi dana sopp waaye nan yem foofu allahu akbar wala zikrullahi akbaru zikrullahi dafa bari daf lay daal di dugal si zikr de te zikr day daal di xóot day daal di yaatu day bari di bari sikar nag bu demee sikar pour mi nga xam ne moom la nit kii sikar alxuraan muy gën jaa màgg sikar waaye isnu boo gis dafa am al isnul xaas ak al isnul aam tur yàlla suñu borom ci boppam moo santaane na ngeen di tudd yàlla kon al isnul aam ngoog soxla wuñ keneen di la ko wax yow ci sa bopp nga seetal sa bopp tur yàlla woo xam ne dangaa sàkkal sa bopp ab dog bu ko defee la nga gën a sellale rek la tuyaa bi ji gën a baree waaye nag doo dog tànku ka am al isnul xaas doo ko séen kooku moom bu ci sa xel nekk bu ko waxaale waaye nag da nga nekk jullit bu baax boo xam ne dana sikkar di tudd yàlla ba nga xam ne jaxasoo naag yàpp yaramam ak deretam ba nga xam ne dana dem bay nelaw lamiñam ni moom di wax di sikkar wala mu dem bay nelaw deretam ci boppam di sikkaram ci nelaw yëpp teewul mu di ko dégg day dem di sikkar ba lu mu jub dégg noonu loola di sàbbaa ndax lépp lu yàlla bind ngi sàbbaa ni ko alquran waxee rek ne amul lenn loo xam ne li du mu ngi sàbbaal yàlla waaye yéene ko dul dégg walakin laa tafqahuuna tasbiihahum nit ki dana di sikkar ba nga xam ne day gis malakoot day dugg ci malakoot di jàlloo kumpa yu bari waaye nag àgg waay bu moom mënu koo def te amul ko ko womat kon wala zikrullahi bu fekkee nag arbaabu isni xaas la ñi nga xam ne nit koo xam ne dafa jële si kar si ci aarif billahi wala aarif billahi jox la ko yow ci sa bopp wala mu jox ko nit koo ko jox ko ndigalal joxe ko koo ko jox la ko si kar soosu itam ku njëkk ci ni waxee ni imaam al-Ghazali waxee ne man tajarrada li zikri faqad rakiba safinata al-xatri képp koo xam ne def nga tajarrud jëm ci sikkar rek dugg war nga ci gaalu danger mu ne imma an yahlika ma alhalikina aw yanjuwa wa yakunu min muluki diini benn nga alko ànd ak way alku ñi wala nga mucc bokk ci buuri diine yi lu tax sikkar day yoon wu xatar yoon wu gaaw a yóbbu ci yàlla la waaye dafa am ay danger yu bare benn bu fekkee ne turu aarif joxule ko soo tàmbalee seytaane commencé laa foye ak jigéen ñi di la tiital ak di la wan loo xam ne nekkul nga gëm ko di la wan beneen àgg nga te àgguloo bu fekkee ne dégg nga ci loolu nekk nga ko yàlla may nga góorgóorlu ba jéggi maraaxil yooyu nga xam ne naxatu la àgg na beneen danger ngi ci boo xam ne bi nga commencé gis kumpa yi foofu dara gën a ko wax am xatar ndax kumpa yi ngay gis am na ci yoo xam ne daf lay yàqal am na ci yoo xam ne daf lay xëcc jëme ci diine nasaraan wala diine yawut nga dem ba gëm ko mel nag da ngaa sikki sàkk ci diine ji loolu nag mooy xatar bu mag bee mag a mag a mag fekkee nag aarifa la ko jox daf koy booleeg la lay aar nga di sikkar am ak wala zikrullahi akbaru zikr dafa ni nga xam ne noonu la tur yi wuutee dañ ne ilzam baaban waahidan tuftax laka al abwaabu na nga takkoot bi amin beneen ketaat lii ñuy naane kaas yi mag ma xam sa buur bi nga ilzam baaban waahidan tuftax laka al abwaabu na nga taxoo takk ci benn bunt rek baa ñu la bu ko defee ñu ubbil la bunt yëpp fekkee ne da nga bëgg a sikkat tur yu bari léeg-léeg nga jàpp fii bàyyi léeg-léeg nga jàpp fii bàyyi mu mel ne yow muy gasteen boo gasee fii tuuti bàyyi ko dem gasee tuuti dem gasee tuuti dem gasee tuuti xam nga ne doo àgg ci ndox mi de doo bënn ndox mukk su fekkee nag da ngaa jëlee tur yi fi nga ko war a jëlee waxuma nag bu fekkee nag da ngaa bëgg a baax rek te nekk saalix bokk ci sulaxaaw yi nga tànnal sa bopp tur
boo xam ne day ànd ak comme ni ñuy wax ordre nirvaan dëgg sàkk nga jamono joo xam ne dañ koy sikkar nangamu lim la ñu bokk na ci lu gën a sexal xol loolu ak tur yàlla mu mën a doon rek. ba ma xasaal yi nee na ni nga xamee ne da nga ñëw ci garab gu mag gi daqaar gi wala guy gi wala xay gi nga amee sa jaasi di dóor waxtu woo dóoree rek am na lu dagg boo continué bañ a bàyyi rek moom garab gi dana ma sa dagg daanu gi naka noonu tur yàlla waxtu wu dalee rek am na lu mu setal ci xol am na gàkk bu mu dindi nga gën a continué muy gàkk bu mu dindi di ko gën a continué fekkee nag da nga koo defee nizaam bii ma wax nga xam da ngaa sàkkal sa bopp rek ab dog doo ko ëppal doo bari wéet trop wéet gi baax na ci waaye doo ci yàgg doo ci sax te itam da nga du tee ngay dox say warugar ci dëkk bi ak ci nit ñi di jotee ñoom liggéey waaye daal am nga dog boo xam ne fas nga yéene doo ko manqué mukk wala boo ko manqué da nga ko dabaatal kooku daf lay rax sa xol ndànk-ndànk di la gën a baaxal di la gën a yokk di la gën a dolli ba nga xam ne da nga nekk saalix dëgg-dëgg boo amee sëriñ nag da nga daal di mën a àgg waaye fekkee nag da ngaa nekk nit ku gën a bëgg àgg nag léegi nag dëgg daal di koy song ak doole ak benn nag moom ci la xatar yooyu moo waxoon nekk bu fekkee ne nag da ngaa tànn ci tur yi nga xam ne du def kenn dara lu mu bari ni ki salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim salaatu ala nabi moom ay njëriñam kenn xamul nu mu toll dana la tax a gën a sopp yonent dana la tax a gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu itam sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan radiyallahu taala anhu nee na Seydina Limaamu Sanusi nee na salaatu ala nabi moom rek moo mën a doy wali cheikhul murabbi nga xam ne doo soxla ku la tërbi wala toroxte nga sax ci salaatu ala nabi ba àgg kookum salaatu ala nabi rek te amul benn danger amul benn xatar maanaam tur yàlla nit nga xam ne moo saxal tur yàlla dañu ne al zikru ak al fikru lu ci gën fikru xam ngeen ne am na ay charte nit ki balay soobu ci fikr nga xam tuuti ci tawxiid tuuti ci fiqh tuuti ci tasawuf mu am yéene ju rafet di xalaat mu ngi tàmbalee ci di xalaat li mu weesu li mu tooñ xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar bi yóbbu ko àjjana bàkkaar bi ni mu ko yóbboo àjjana mooy di bi mu ko defee ba di ko fàttali ko di tiit di ko rëccu di bari ak jaamu yàlla am ndax ñu far ko ba loolu tax mu daal di dem xam ngeen nit moom yàlla daf ko bindee noo xam ne lu mu tàmm rek dootu ko mën a bàyyi day neex ci moom dootu ci am coono day mujj mu xër ci mut ba daf ko yóbbu ca martaba yu kawee mu am dara di koy ci àjjana te bàkkaar bi mu defoon bu ko deful woon kon du am tiitaange jooju du am farlu googu day wéy ca nam meloon rek yéen mooy ñu ci def kon bàkkaar boobu yóbbu na ko àjjana ndax suñu borom yóbbu ci la rek mu junaa la ci leen waxu ci xay mi waxu ñu may ko ne la ay léegi bu fekkee ne nag waa ji dafay def tafakkur mu tàmbalee ci di rek di xalaat li mu mooy li mu juum li mu sàggan li mu waroon a def te defu ko mu di ko réccu di xalaat moom lan la mu jëm xalaat di am jege na mën naa am suba lay dee wala xamul ñaata te li mu fi def bariwul muy seet li mu dawal yowmal xiyaam li mu dawal ci bàmmeel ndax doy na wala doyul mu di ko xeeb di ko jéem a dolli ko di xalaat nit ñu baax ñi ak la ñu daan def ak ni ñu sonne woon di xalaat itam musiba yi nga xam ne suñu borom teg na ko ñeneen te gënul leen te tegulu ko mu xaajal la ko xalaat itam xéwal yi la suñu borom xéwal ngay xalaat ñi nga xam ne yaa leen tane ci adduna ñi nga xam ne sonn nañu di nga coono yu nekk ñu ngi la ñee nga xalaat yi di sant suñu borom xalaat ci loolu lay tàmbalee ba ngay xalaat di xalaat ba mujj da ngay lépp loo gis rek yàlla nga ciy dal di gis da ngay dal di ci gis kéemaan goo xam ne ni suñu borom ñaaxe jullit ñi ñu leen wax ay neeti sumay wattu la ba yamuruna alayha maanaam moruso la dégg nga bari na kawteef yi man samay kawteef man yàlla yoo xam ne da ngeen koy romb ndey joor ak càmmoñ ci asamaan si la nekk ak ci suuf si te du ngeen ci am soxla muy gàcceel jullit ci loolu nga xam ne kon fikru dafay loo xam ne lu am solo la ñii ñuy werante ne ndax fikru ak dikru lu ci gën lu ci ëpp doole xam nga nag fikru mooy xalaat ni di méditation daal ci tubaab mooy xalam ñu ni nag ndax ñoom ñaar ñëpp la suñu borom boole doo ci alquran الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم muy ذكر ويتفكرون في خلق السماوات والارض muy ذكر ربنا ما خلقت هذا باطلا ñu dem mu ne la da ngay xalaat di xalaat ba mujj kaw suuf yëpp loo ci gis ci adduna mën laa waar même da ngay déglu loo xam ne pola nga waaru ci jëlee ca loo xam ne lii daanaka mën nga jàng alxuraan te doo ci am lu ko ëpp wala doo ko ca am ba ñi nga xam ne wax nañu daañu déglu musique jëlee ci loo xam ne mënuñu ko jëlee ci alxuraan lépp ci da ngay daal di tàmbalee am maarifa nag al maarifatu billahi daal di bëgg bokk ci aarifoon yi ngay dem ba di xalaat nga xam ne da ngay xalaat ci bidéo asamaan mel da ngaa jàndoog ñoom bu ci ne mel na da nga koy gis di ko ni nga koy xalaat di ko xam ba yàgg ko xalaat day mel na da nga koy gis boo xam ne bu leer a leer lay doon ba ni Sidna Omar wax woon ne raa qalbi rabbi sama xol gisul suñu borom tabaraka wa taala da ngay dem ba li ngay xalaat dëgg da nga koy gis mu gis boo xam ne gisu xol lay doon moo gën a wóor gisu bët ndax li ngay xool ci bët bu dara doxee sa diggante moom dootoo ko gis bu dee ko gisu xol nag bëtu xol moom li nga xam ne dara niwul woon seen diggante na nga koy gisee noonu lay mel li dox seen diggante du ci wàññi dara bu da ngay gis loo xam ne lii lu paase wala ak lu ñëwagul ak loo xam ne fa mooy amee sore naag fi nga nekk lu bari dox na ci diggante bi wala si laaj borom da mun ko toppee dañuy dem nan la taxaw foofu seet yeneen xalaat yi yeneen laaj yi am na kii kat bu moo xam
parce que dans quel cas l'islam l'islam autorise waaw ko ko war na gën a leeral tuuti maanaam ci yan cas l'islam digle maanaam la mayee la autorisé ñu jëfandikoo la pluie la bind de wala pluie kat nan seet ba xam ban genre pluie la ñuy wax dégg nga anticonceptionnel la wala maanaam daal planning familial wala waaw kay pluie anticonceptionnel yi buñ defee kon dañuy daal di dellu ci fiq buñ jëlee buñ ci àggee dañ daal xam ne fuqahaa yi boo tey wéete dañu ay gis yu bari seetal fiqhu sunnati yi Sayyid Sabiq bu ñu jógee ba ci tahdiidu nasli ulama yëpp d'accord nañ ci ne yii moom it problème bu gudd la ndax étape yi doom ji jaar ba fu muy àgg nga xam ne même bu ñu kii àggal na ak fi nga xam ne fa la ñuy tere li gën a gàtt daal pour bañ a ëmb bi bañ a am mooy jëfandikoo pilule bi pour mu bañ a am boo amee ba noppi kon beneen section la kooku muy bu xóot bu bari di ay détails ak kii nga xam ne dana jël temps bu bari pour bañ a ëmb bi ci gën a woyof d'après Sayyid Sabiq nee na Ghazali ko wax xam nga bu dee maladie moom taxul ñuy wax ñëpp d'accord nañ ci bu fekkee ne dafa feebar ba médecin yi ne ko boo ëmbatee am na danger kooku moom araam na sax mu bañ koo jëfandikoo moo xam lu muy jëfandikoo loo xam dana tax du ëmb mu bañ koo jëfandikoo moom araam na tere na ndax danger la te wala tulqu bi aydiikum ila tahlukati benn bopp mu toog bañ ci sëy wala mu def neneen waaye xaw rek bu fekkee ne médecin daal bu wóor wax na ko ne ko boo ëmbatee dama faatu wala da nga ko jege moom war naa jël précaution bu mu mën a doon bu dee pilule la wala beneen bu mu mën a doon pour loolu bañ a amati. bu fekkente ne nag dafa dem ba nga xam na ne du danger boo xam ne waaye maladie la ay douleur ay métit ak yooyu wala gêne nga wala malaise kooku daf ci am na ci droit bu ko neexee bu fekkente ne am na benn doom ñaar mën na ko bu fekkee nag problème mu économie la moom xaram na ñi nga xam ne nag ñoo ëpp ci ñi nga xam ne dañuy dem ba waral ko sax planning familial problème boobu mooy li leen ci poussé parce que dañ lay daal di jox comme argument ne la demal ba Inde da nga gis ay centaines de milliers yu dee ngir xiif daal ne la demal Somalie demal dëkk sàngam te fekk ne ñooñu su fekkoonte ne dégg nga dañoo wàññi seen nësl kon loolu kii yooyu du ko am ba pare it ne la doom yi comme da nga am ci ñoom warugar war koo yar war koo dundal war koo toppatoo bu baree ba dootoo ko mën léegi dana dagan nga gàttal ko ne la itam sur éducation bu ñu seetee nag loolu lu ci bari li ci sincère lu néew lay doon bu fekkee ne waa ji dafa brandir ci say bët ne la mun la da nga mun bu say doom bare doo ko mën a yar te nga gis ki am ñaari doom wala benn te yaru ko waxtu wàccee place liggéeyam mu nga jëm ca grand place ba mu ngay bëlët wala mu ngay seetaan course wala lamb wala yooyu nga xam ne kon tam ci banque la bëgg lu ko sakkanal waaye affaire éducation taxul muy def tahdiidu nasli daal li ci gën a gàtt muy mode bi ko Russes yi defee bi nga xam ne dañuy téye point yi nga xam ne mooy yi nga xam ne ci la ci bi jaar ñu yeew ko wala muy appareil bi wala muy pilule bi bu mu ci mën a doon rek ak modèle bu mu ci mën a doon bu fekkente ne daal nit ki dafa gëm ne wërsëgam du mat dundal ko wala yar ko sharia mayewu ko fekkee nag maladie la wala contrainte bu mu doon contrainte moom mooy ibtiraar nu ñu ko waxee ad-daruraat tubihul mahzuraat ad-daruraat tubihul mahzuraat loo maanaam ñàkk pexe yi contrainte yi dana gën a illicité kii yu ñu tere woon maanaam ñàkk pexe daal pexe la yu mel noonu fekkente ne nag dem nañu ba topp nag sabab yooyu daan ci sabab boo xam ne Sayyid Sabiq nee na d'après l'imam al-Ghazali la vérifié wu ma ko baax fan la ko wax est-ce que ci wasit wala ci wajis parce que ñun comme imam al-Ghazali Shafi'i la woon téere yi xam ñaare bariwu fi bind na téere yu bari nag téere yi nga xam ne nag ci usul la wala ci tasawuf moom bari na fi yëpp daanaka ñëw na fi waaye téere yi xam daanaka ñëwu fi ndax Shafi'i la te fii li fi ëpp moo di Malik moom Sayyid Sabiq nee na imam al-Ghazali boole na ci ngant yi nga xam ne dana mën a tax ñu mën a jëfandikoo lu mel ne pilule waa ndaw si
bu dee faral aussi day màgget te kon dana ñaaw taaram dana yàqu moom loolu te boobu nag mooy bi ci gën a feebar ko xam ne waaye nag muy ci fiqhu sunnati Seydi Sabiq bind na ko Seydi Sabiq itam xam ngeen ko nit la koo xam ne ku mën a yolomal la moom loolu moom ku bari yolomal la moom si mbiram nit nga mu ci mën a doon rek na nga xam kileem jikkoom ak meloom ak kileem moom daal xam naa ne nag xëy na tibbee na ko fenn waaye ku mën a yolomal la daal day tànn fu toujours fa mu gën a yoloma rek waaye daal am na daal koo xam ne sharia daganal na loolu bu xamee ne dem nañ ba ci danger de mort am na wala danger bu mag dégg nga wala contrainte wala loi rek kon mu naan mun naan ay sayakunu insaanu ba'da mawtihi ayna kon la ayna sayakunu insaanu ba'da mawtihi hal hunaaka makaanun mu'ayyanun yanqusu fiihi hattaa yawmi al-bahthi wa idhaa kaana al-amru kadhaalika hal yumkinu tawdiihu dhaalika inshaa Allah d'après kutub bi nit ki bu faatoo xam ngeen ne adduna maanaam nekk waayu doomu aadama am na ñetti béréb ñetti étape masalan ñu tàmbalee ci roo ak yaram seen rapport dana changé juróomi yoon ci dund gi roo gi rapport bi mu njëkk a am ak yaram bi nit ki nekk ci biiru ndeyam nga xam ne rapport boobu du ko permettre mu mën a dégg liy xew ci biti wala dara di ko xeeñ wala muy yëg tàngaay wala sedd wala muy xam dara ci biti te mu ngi dund kat roo gi am na rapport bu mu am ak yaram bi waaye bu juddoo fi saa fi mu juddoo ngelaw dana ko upp mu yëg ko dana dégg bruit yi bu màggee tuuti luy xew dana ko xam dana xam lu mu aajowoo nga xam ne kon rapport roo ak yaram changé na dana changé waxtu wuy nelaw ndax booy nelaw itam doo yëg lii xew ci li la wër doo ci yëg dara doo ci xam dara waaye bu fekkee ne jóge na ci rapport changement boobu bu deexee dana changé change ndax boo foofu nag moom la ñuy tuddee alxayaatul barzaxiya dunduk barsaq mooy fan barsaq diggante la boo xam ne mooy bi doomu aadama nekkee ci bàmmeelam diggante dund maanaam diggante adduna kon la ak bis tënc ba waaw diggante bale bis bu deewee ba bis tënc ba bale bis tënc ba fi muy nekk foofu xam ngeen ne roo ak yaram beneen rapport la ñuy amati ndax bu ñu seetee xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne rooxi way taxe ni ñu ngi ci joxti picc yu wert yuy far ci dëri àjjana ba ngoon ñu dem ca suufu aras ci ay bërëb yu tedd ñu dellu fanaan fa ba suba nga dégg ci ne roo gi kon am na liberté am na teqalikoo ak yaram waaye ba tey rapport bi buñ ko dee seet ci misaal mel ne foofa mu nekk moom ruuga buñ fa sampoon benn fiil ba mu samp ci bàmmeel bi nga xam ne roo mooy yëg waaye lu muy yëg mi ngi ko yëgee ci bàmmeel bi nga xam ne rapport boobu am na nga xam ne boobu yaram bi demoon barab ba nekk suuf itam mu ngi yëg loolu ni nga xamee boo tiimee kuy nelaw muy gént nekk ci musiba tiit jaaxle doo ci xam dara yow mu koy tiim da ngay jëmmi kese rek naka noonu ki nga xam ne mu ngi ci bàmmeel bi doon sa ràpp na ba nekk suuf gisatoo dara it mu ngi yëg la roo ngay yëg waaye mi ngi ko yëgee ci bàmmeel bi ba yomal xiyaam rapport boobu changé ti roo dellu si waat nag amati beneen rapport ak yaram nit ki dal di jóg kem kon rapport bi nga xam ne moom la roo di am ak yaram waxtu wu nekkee ci bàmmeel rapport spécial la boo xam ne niroowul ak benn ci paase woon niroowul ak benn ci paase woon ci kaw dana yëg gu ëpp lam daawoon yëg bi mu nekkee ci rapport yi ko jiitu waaye lay yëg ak fa mu koy yëgee mooy wuute boo xam ne dana soree nga xam ne comme ruu moom dara du ci jóg du wàññiku du manqué noonu lay la mu war a yëg na mu koy yëgee dara du ca manqué du ca wàññiku doon si nit ki ay tame ko lekk wala ay bukki ak i gaynde mii tam lekk ba suur naaw jëm fii mii jëm fii ba mu rees gannaaw ruuxa yëg ruuga ma ngi koy yëg dana ko yëgee ci biir fa yaram mu nekk yëpp fa la koy yëgee comme ni mu ko yëgee ci bàmmeelam wala mu làq feeñu ba jën yi lekk wala nu mu mën a doon foofu histoire yu bari ngi fi yoo xam ne mat na fukki consonance salaatite yi seeni xalaat foofu ak ahlu sunnati ak ñi ci def wante li leer mooy nit ki bu deewee nu nga barsaq dana yëg xéewal dana yëg musiba xéewal gi muy yëg ci kamu kam ak texeem bàmmeel bi ni mu ciy yëgee lim ci yëg jëf yi mu jëfoon muy rafet muy ñaaw payu jëf yooyee dana ko ci yëg ndax li ñu waxoon ne aalam yi dafa wuute aalam bi nekk muy adduna bi ci bind gi aalam la boo xam ne bu aalamu dimension yi la maanaam kii nu mu toll boo ko bëggee dugal ci lu xat du ci xaj du mën a dugg dégg nga lii dafa tàng boo ko lambee mu lakk lii dafa sedd lu rëy mënu la dugg ci biir lu tuuti lii nit ki jëmmale mënu la jaar ci mur bi ba jàll yooyu yëpp mu ci aalam dimension bi nu nekk
la amee buñ fi jógee ba dem ci beneen aalam ba loolu lépp dootu amati régal yi régiroon dundu nit ci kaw suuf si day daal di changé yëpp day changé bi nga xamee ne yahud yi dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi aaya jooju wàccee naa wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana joo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi yahud yi ne ko waaw kon ana fu safara nekk gannaaw àjjana ji day yaatu asamaan si ak suuf si fu safara nekk mu ne yéen de xamu leen dara bu guddi ñëwee fu bëccëg di nekk wala bu bëccëg ñëwee fu guddi di nekk dafay wane ne booba beneen monde la bu amul dimension bu dimensionnel kon ci monde booba bu fekkoon ca la nekk nii bënu poussé bi adduna bépp ak àllaaxira mën na cee dugg ci monde boobu ñi ko jege ñi nga xam ne jaamu nañu yàlla ba nga xam ne daanaka seen nii yaram di charwaye roo loolu la roo ci boppam di charwaye yaram nga xam ne ñoom awliya yooyu nga xam ne seen roo am doole ba muy yóbbaale seen yaram moo tax ñu mën a bëtt miir moo tax ñu mën a distance amatul ñu mën a toog fii di gis la def Sénégal ak di gis loolu lépp loolu moo tax wàllu yu xutbu xaws naan la asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar teqal ma lañu ci man xool naa kii yàlla yëpp mu mel ci man ne pepp bàqet ci tuutaay ba nuy sori nag wàllu yu xutbu xaws naan la asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar teqal ma lañu ci man xool naa kii yàlla yëpp mu mel ci man ne pepp bàqet ci tuutaay dañuy sori lan taxaw foofu ñu dem ci yeneen question yeneen laaj yi. waaw waaw it waaw te ñu la bëgg sax moom daanaka continué boppam ndax defe naa ne xëy na mokkal na conférence wala xam na ko bu baax bi nga xamee ne matlul xaadimu rasul muy benn rek ci gaañ amul benn martaba boo xam ne benn la lu dul boobu martaba yëpp bu ci nekk am na ñeneen ñu ko am diw am na ko diw am na ko mën nañoo bari mën nañoo bañ a bari bu ñu ko bu xaw kenn rek koy doon ci adduna waaye bu fi jógee keneen dana ko doon ndax. aywa mbaa dañu leen lottal ñu ko waay waaw baax na de ba leen gën ñu ngi def rek loolu baax na. lan joxe jaxasoo it dañuy mujj féewoo rek te day yooyu day indi ci sëy ay xuloo ak i mbañante ak i pate yu bari ñu kon nañ seet ñi mën a ànd ñu ànd ñu ne ñii dañoo am métier yoo xam ne moom la ñu féetewoo métier yooyu ñoom it gàllankoor na leen ba ñoom la nga mënoo jaxasoo ñu dul ñoom ñi ci def sa ñett ñi ci métier yooyu wuude yi tëgg yi rab yi géwél yi ñuy tëddoo nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk formel ndoo seen bokk kii bokk ci fii nanguwul ñee nanguwul fii muy aada joo xam ne dafa sax ci yenn ci réew kat yi bariwuñu ñaar wala ñett yi bari kat ñii teetu ñu dul ethnie bi muy loo xam ne dafa aju ci dund di doomu aadama yi dundee ci adduna bi lislaam dafa ñëw ngir lépp loo xam ne fekk na nit ñi di ko jëfandikoo te muy lu naqar yàlla mu tere ko lépp lu mu fekk muy lu dagan rek mooy loo xam ne aayul du farata mu bàyyi ko na mu ko fekkoon lépp loo xam ne dañ koo bañ a jëfandikoo te muy gën mu santaane ko ñaax ci nit ñi ne leen na ngeen ko def ñu dem adduna bi li doomu aadama di wax li tubaab di wax naan l'homme est le produit de son terroir nit ki fu mu dëkk influence bi muy subir milieu bi mooy former mentalité am mooy former léppam dana dem ba am complexe lii nit ñi bàyyi bañ a lekk bu ma ko defee ñu mbamb ma loolu ñëw gën a dëgëral kàtt yi lii aadama wuñ ko wala kii ay mbokkam nee ñu ko boo defee nangam ji boo jaxasoo ñi nu dogoo ba yóbbu ko foo xam ne léegi ñuy wax guerrier yi ñi nga xam ne maanaam ceddo ñu dem ba doomu soxna yi itam nanguwuñoo jaxasoo ceddo yi itam xeet koo xam ne dañ naan sëriñ rek la sëriñ bi ne seexlu na ki ne ceddo la yooyu yëpp nga xam ne nit ñi ci seenu bind ci àdduna bi lañ ko sosee ba mu taxaw ba mel ne loo xam ne mos ko jóg lislaam nag ñëw lislaam ci boppam loo am doole la dafa indi ay règle yoo xam ne moo régir jullit bi nga xam ne xas na ba dugg ci cadre lislaam ne jullit la moom li ko lislaam tere lépp war na ko bàyyi lim ko digal lépp lim ci mën war na koo def ni ma waxoon nag ne lislaam bu fekkee loo xam ne du am ak yàq ak lor nga xam ne lu mën a nekk la lu mën a kii la mu bàyyi noona te ña fa nekk ñu teef nañ koy doxale ñoom bu dee lu mu fekk te muy lu dul dëgg lu araam mu tere bu dee loo xam ne lii lu gën la ci ngëm mu santaane bu ñu fekkee carte yi xam ne jamono ko formé woon moo ko indi woon jamono dana ko di
jamono dana ko dindi waaye bariwul ñu am courage bëtt ko léegi am na ay benn ñoo xam ne am nañu courage te am na yoo xam ne buñ demee ci yeneen réew waaye lislaam ci boppam santaaniwul kas saxalu ko araamadu ko waa obligé wu ci nag it nag kenn lislaam kast bi mu xeex benn la moo di lislaam fekk na njaam ci àdduna fekk ko ci réewu arab yi sëf seen lépp ci kaw njaam lislaam xam ne bu tëgee tëg araamal ko benn yoon dana am rëq-rëq ak yàqu-yàqu ak lor benn lor yi mu ngi aju ci jaam bi ci boppam yii mu ngi aju ci ki moomoon jaam bi ci boppam ñaare fi ñu ko jaay dëkku fi amu fi ndey amu fi bàyyi amul woon dara ki ko daan liggéeyloo moom ko moo ko daan liggéeyee moo ko daan dundal léegi buñ ko goreelee mu dem tumuranke amul fu mu jëm amul lu mu lekk jàngul dara lu ko mën a yor dana tumuranke waa ji itam amoon ku ko daan liggéeyal mu xëy ñu ne ko jaam annulé nañ ko dootoo am jaam te mu jëndoon ko ci alalam te muy jaam boo xam ne sariya ànd nga ko mooy bu ñu jàppee ci jihaad fi sabilillah waaye jihaad jaam yi dawal jàpp yi ak yi doom yi ñuy sàcc kooku lu jaam lislaam fexe ba fat fi ñu daan jële jaam lépp ba mu def benn source rek mooy kuñ jàpp ci jihaad ubbi nag bunt yu bari yoo xam ne daf cay santaane ñu goreel jaam ni ki ku giñ ba nopp si ceeñu di nga giñ defuloo ko ni ki ku kaafaar ku siyaar sa jabar nekk koo xam ne dafa rëy nit war a kaafaara nekk koo xam ne dafa ndox ci koor war a kaafaara yëpp nga xam ne dañ cee yoon di goreel jaam nga xam ne bu loolu continué jaam yi dañ jeex ndax benn bunt rek la am buñ ko mën a jëlee mooy jihaad te jihaad dana jeex te it benn rek la te itam nag bunt yi nga xam ne mooy indi goreel nit ñi day daal di bari ba nga xam ne day mujj jaam jeex kon dafa bëggoon jaam jeex waaye nag jaam bi buñ ko xasee ba goreel moo ki ko moomoon ñaan képp doomu aadama yi nag surtout wolof yi fii ci Sénégal bu ma soone nekk jaam rek da sëtam ba ci sëtaatam ñëpp jaam lañ leen considéré loolu l'islam dindi woon na ko ci sayyidatuna Zeynab bint Jahsh ak Zayd ibnu Haarisa bi nga xam ne Zeynab doomu bàjjanu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam Zayd nekkoon jaamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi goreel ko xam nga al mawla maanaam client mooy ki nga xam ne dañ laa goreel ki la goreeloon ba tey am ngeen lu ngeen séq parce que boo deewee moo la war a doon amuloo fi menn mbokk dañ laa jaay ci woon rek xamuñu sa foo jóge léegi Zayd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam goreel ko arab yi amoon aaday ku am sa jaam soo ko goreel itam xamuñu dem xamuñu bàyyam yow la ñuy def ñu bàyyam ba nga xam ne Zayd moom moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam goreeloon dañ ko wax Zayd ibnu Muhammad loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal ko ne ko danaa dindi loolu seeni baay mooy ñi leen jur danaa dindi itam ku ñu goreel ñu di la jàppe ba tey jaam ba gor ci du sëy ak yow danaa ko dindi danaa dindi itam ñu di ko wooye ne doom diw doomu diw Zeynab bint Jahsh fekk biñ ko may Zayd xista gi gudd na soxla ma di ca jaar na mu gën a gàttee mooy Zayd mi doon jaamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yonante bi goreel ko may ko doomu bàjjenam mu di Zeynab bint Jahsh bi nga xam ne nag Zayd tàggoo naag la indi tàggoo ba gudd na tàggoo naag Zeynab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal ko ne ko ngir dindi aada di bon ji te mooy képp ko masoon a nekk jaam luñ la goreel ñu di la considéré comme jaam gor yi duñ sëy ak yow dindi ko ni nga koy dindee takkal Zeynab bi nga xam ne sa jaam boo moomoon moo ko ba goreel ko moo ko takkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaw a am suuti ragal ndax ñu ngi mel ne carte yi ni ñuy wax rek courage bi nga xam ne moom lay def ba moom ngay am ba mën a dal di te diw mi nga xam ne bopp leen carte mi lay mbam ak yooyu yonent bi itam mi nga xam ne loolu sax na ci xeli arab yi ak ci seeni aada ba nga xam ne kuy woote moom dafa am yi muy war a ragal ndax woote bi ndax lépp lu lay ñaawal wala lu lay mën a xase day yàq woote bi loolu la ko ragal néew du leen woote bi muy woote te yàlla sant ko lépp lu koy échoué daf ci amum tiit mu xalaat xam ne xel bu ko takkee histoire soow lu bari dina am mu xaw a invité suñu borom dal ci koom fa mu tàmbalee ne bu leen waxati Zayd doomu Muhammad ni ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allahi fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ixwaanukum fi diin wa mawaaliikum wa laysa alaykum junaahun fiimaa axta'tum bihi walaakin maa ta'ammadat quluubukum maa kaana Muhammad abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa xaatama nabiyyiina ba nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su borom digal na ko mu takk Zeynab bint Jahsh radiyallaahu anha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy takk ñu leen ne hoo Muhammad takk na jabaru doomam mooy kan jaam bu mu goreeloon ndax noonu la ko arab yi gise woon benn ñu ne jaam gor gi takk na jaam bi ñaareel bi baay bi takk na jabaru doom bi
ñetteel bi ñu ne Muhammad wàcc na kastam dem ci kast bu suufeel na boppam yooyu yëpp bu di coow Zayd mi nga xam ne moo takkoon Zeynab bi nga xam ne alquran muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun fii azwaaji adiyaa'ihim izaa qadaw minhunna wataran wa kaana amrullaahi maf'uulan kat kon bi nga xam ne yonent bi daf koo dindi ci ndigalal yàlla mu jëlee ko ci alquran moo di ku ñu masoon a nekk jaam ñu goreel la dootoo jaam fii nag ci Sénégal ba fa ngay dee ba say sëkk taat dee jaam nga loolu moom mooy li nga xam ne l'islam dëppoo ak l'islam d'accord ci yeneen kast yi ci def nag pour ñu fas ko mënul baaxul mi ngi aju ci aada nit ñi waaye nag l'islam moom bu fekkente ne li mu jàppe nawle indi na ko ci sëy waaye nawle mooy lan li ci jiitu mooy diine na ngeen bokk diine ngay jullit muy jullit bu ngeen bokk diine fee boo ngeen bañ a bokk race wala ngeen bañ a bokk xeet wala ngeen bañ a bokk sax de continent yoonu lislaam néewu te gannaaw loolu nawle gi moo di bul fekk góor bu ñàkk lool nga forcé ci jigéen joo xam ne jigéen ju tedd la maanaam milieu bi mu nekk permettre ko yenn ci taxte nga obligé ko ci te lu diine tax ndax moom nee na waruñu takk jigéen lu dul ngir ñàkk yi diineem wala xasabam wala alalam ci ñi nga xam ne bëgg nañu alal ba nga xam ne alal def na ci ñoom illa bu war a tax ñu takk diw ngir am alal xasab mooy li nga xam ne mooy benn kasti yi kooku koo xam ne yow ci sa bopp kii bëgg nga ko jaaral na la ko te seetuloo yow affaire kas nekkul ci sa bopp kii amul droit refusé ko waaye nag bu fekkente ne dafa amul courage yu ko kenn mënu ko cee forcé ndax kenn mënu la forcé kenn ci maye sa doom diw rek ndax ñu ngi ko mën a may bari nag loolu moom même bu dul ci affaire carte bi kenn sañu ko forcé waaye nag l'islam moom sant ko ne ko tere kenn ngir loolu bu ko neexee nag bu tere kon waaye mu mel ne rek keneen ki nga xam ne yéen a bokk carte itam l'islam dala obligé dala may bu la ko ñaanee bul bañ ndax mën naa ñeneen yoo cay seet waaye nag teguñu ko ci l'islam buñ ko fekkee ne ñaan na ko mu bañ sa carte bi tax tegu ko ci l'islam waaye lu mën a nekk la am na ci droit foofu la question bi nag rek la tolloon na Sëñ Tuubaa xam nga mag ñi dañoo respecté woon lool aada yi nga xam ne buñ ko dindee mu indi rëq-rëq ngir yërëb jaam ñi ngir xam siyaasa xam ngeen ne li ma waxee léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi koy suñu borom di obligé mu takk Zeynab bint Jahsh xam ngeen ne tiis la woon bu doon keneen ku dul yonent yàlla sant ko xëy na du ko def dana def ñoom itam bëgguñu woon a imposer nit ñi loo xam ne dana diis ndax ca tàmbali ba xam ngeen ni fukkeelu nit ñi duñu murit ndax dafa doon toog a tàmbali kuréel bu néew doonoon murit loolu boobu waaye nag xamal na ñi nga xam ne yar na leen sëfoon ci ñoom ne leen loolu du dara ay aada la dong waaye benn wàññeent nekku ci loolu pour mu dindi ko fekk na ay géer mu di leen jàngal awloo leen ñi ay sobarte ay jaasira ay ngaray téere ay nangama kilaam fekk dégg nga ñeneen ñi dem ay géer mu jàngale leen ràbb jàngaloo ñu leen ni géer affaire sëgg yi ay kiléeg yooyu yëpp def na ko pour wane ne lii du dara ay métier rek la kon li mu ci jëfandikoo loolu leer la pour ñu xam ne esprit Sëñ Tuubaa moo doon ne l'islam rek takku obligé wul ñu ci nii waaye buñ leen ci obligé mën na indi rëq-rëq ndax ñëpp amuñu courage def ko waaye dana dañuy À Lyon, en 1990, vous avez parlé de l'acte de naissance de Jésus-Christ sous le concept de vocable de Dieu. A-t-il un rapport avec le kun fayakun? waaw mu ngi wax mbirum juddu yonent Yàlla Iisaa mu ne waxtaanee woon naa ko ci conférence UNESCO la woon Lyon la woon waaw Lyon xëy na sax nit ñi ba tey gaañu ñu ngi ak kase bi mën nañ koo déglu waaye ba tey kon ma jaaraat ci gannaaw laaj ñu ko ndax jullit ñi daan nañ leen ci koole naan leen yéen da ngeen ne suñ borom waxam xaddiim la amul dara lu sofu loo xam ne ci melo mii la te ne ngeen Iisaa ruuhullaahi wa kalimatuhu kon kalimatullaahi na muy sosoo kon Iisaa yéen reconnaître ngeen daanaka ne yàlla ndax ku sosuwul mbaa koo xam ne xaddiim la ndax kalimatullaahi la lan muy seen tontu ci loolu ñu daal hésité ak di jaaxle te problème bi lu yomb résoudre la waaw kon ci boppam Iisaa alayhi salaatu wa salaam na ma ko waxee woon booba rek gannaaw bàyyi yaayam mu di Imraan mi jur Maryam
dafa niseroon ne su amee doom dana ko féetaleeg yàlla sama borom tabaaraka wa taala te bu jëfandikoo du jëriñ ci moom benn service am du ko sant lépp service am lépp yàlla la koy jox kon daf ko may yàlla yónnee na doom ji mu jàpp ne kon góor la mu juddu nekk jigéen mu juddoo nekk jigéen ba tey mu wéel daal misar jooju Mariama nekk ca tàmpal ba di jaamu suñu borom tabaaraka wa taala di ko bale di ko setal di fi taal cuuraay nit ko lañ di jaamu rek dëkk ko am nañ kooku ñu wax Yuusuf an-Najjaar Joseph le charpentier pour yow di ñoom kooku moo jur Isa ñu yàlla baal moom ak Mariam ñoo nekkoon ca temple ba di jaamu bu ñu dee jaamu ba seen dañoo amoon seen provision ndox karaas yi ñu amoon di ko duy ndox di ci naan waxtu wuñ maree di jaamu bu jeexee ñu dem ca mar ma ca gannaaw kër ga gannaaw dëkk ba tànq ca ndox ñëw toogaat di jaamu ba mu jeexati benn bés maanaam Mariama ndoxam jeex Joseph moom ndoxam jeexul Yuusuf an-Najjaar ndoxam jeexul Mariam ne moom mu ngi dem kon wuti ndox mu génne dëkk bi dem ba agsi ci mar mi mu ne na yëkkati lafu yéreem ngir mën a xuus tuuti ba àgg fa ndox ma gën a sete gën a lëggee naka mu dox ñetti tànk gis benn jeune homme pour rafet bu doy waar boo xam ne màndargam ndox wala ñaq wala sonn feeñut ci moom dafa mel ne ni tànnum waxee dafa mel ne fañ ko mëcc yàbbi ko takk ko waa jooju léegi am na kuñ daan wax taqi benn brigand la woon benn boo xam daf daan dogale jigéen ñi di violé daal def di nga affaire benn violation Sayyidatuna Mariama defe ne taqi la dal inni a'uuzu bir-rahmaani minka in kunta taqiyyan Jibril dal ne ko fekk Sayyidina Jibril ne ko innamaa rasuulu rabbiki li ahaba laki ghulaaman zakiyyan Jibril la ngay jël tactique xam na ne bu accès roo gi nga ko joxoon mu ëpp ko ci Mariama ci saati du am daray doomu aadama day daal nekk daanaka malaaka kese nature dana nekk lu tranchante ba nga xam ne nit ñi duñ ko mën a jege duñ mën a jaxasoo moom te kon yónnent bi ko yàlla yónni du ko mën a matal comme ni ko nit ñi lépp Jibril di wax ak moom ndànk pour miin ko di wax ak moom noonu man kat dañ may yónni ngir ma indil la doom ji sell liggéey fa yàlla man damay amee doom te musuma am rapport ne ko loolu lu yomb ci suñu borom la kay fi ñuy waxantee noonu ba nga xam ne Sayyidatuna Mariama familiarisé na tuuti ak Sayyidina Jibril ñu ne bi nga xamee ne comme ni mu koy contempler mu nekk jeune bu rafet noonu bu dee doomu aadama kese nit keneen ku dul Mariama ci misaale leen ko dana mel ne que affaire xelu mbiru góor ak yooyu nekk na ci xelam ci diggante boobu nag Sayyidina Jibril soog a ëf roof Isaa gi ci poosu Sayyidatuna Mariam li nga xam ne moo rax kon Isaa ci lu jóge ci doomu aadama tooyaayu jëm ñi Sayyidina Jibril ak xalaat yi nga xam ne moom la Sayyidatuna Mariam doon xalaat ci kanamu xale lu góor bu rafet boobu li nga xam ne mooy am ci nit koo xam ne jigéen la ci diggante boobu jaxasoo moom mu am kon nature boo xam ne double nature bu angélique maanaam bu malaaka ak bu nitee alquran ne inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turab isa ni mu demee mu mel ne aadama rek aadama ni ñu ko bindee ci suuf ëf ci ruu isa noonu la demee ñu bindee ko ci diggante doomu aadama ëf ci ruu ñu ne loolu nag mën a da ngeen tax ñu tuddee ko kon ruuxullaahi wa kalimatuhu ñu ne ruuxullaahi ndax ruu gi ba muy ñëw ba bi muy nekk ci Mariama dafa indaale léppam nga xam ne taasiir rek bu néew moo ko rax moo tax ñu ne ruuxullaahi mooy ruu gi nga xam ne Sayyidina Jibril dafa jóg ci bi yónnent ngir ëpp ko ci Sayyidatuna Mariam wa kalimatuhu mooy kun rek lañ ci jublu kamasali aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun jooju mooy kalimatullaahi kon kun jooju moo nekkal aadama moo nekkal leneen lépp lu nekk moo nekkal Isaa itam du caa génn Isaa dafa juddoo ci ni chrétien yi waxe verbe de Dieu verbe bi mooy verbe kun rek fa yakunu comme innamaa amruhu izaa araada shay'an yaqulu lahu kun fa yakunu rek lépp lu mu ne kun nag loola daal di nekk mais comme ne Isaa ruux la te ruux lu mu laal day dund misaaloon naa xam ci Saamiri li tax mu mën a tabax yëkk wurus wi
ngir nga fexe ba muy noyyi di dox di naññ Isa itam noonu mu nekkee woon roo nga xam ne lu tuuti mooy nekk ci moom nit ba tax na xëyul li nit ñi def lu ci bari defu ko roo gi mu nekk moo tax mu mënoon jàpp ban tabax ko ba mel ni picc mu ëf ko mu naaw wala mu tabax ko ba mel ne mu ëf ko mu nekk loola di dund moo taxoon mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki moo taxoon mu daan fekk ku juddu amul ay bët mu raay ko mu am bët kon roo dafa am ay particularité roo ci boppam nag lu kaw téete la moom it ay conférence xëj na ci biir laajoon nañ koy def way salu añ roo dafa gudd wan mu gàttal kon loolu laaj boobu noonu lañ ci tontu woon incha allah ci Voilà. Question. jot na kon Non, ça en fait 15 minutes. L'autosatisfaction, troisième question. L'autosatisfaction dans le bienfait est-il nuisible à la pratique musulmane et sa finalité, c'est-à-dire l'affection près de Dieu, plutôt près de Dieu. Nous voulons parler du terme wolof, law sa jëf. C'est là. ñëw sa jëf moom xam ngeen ko ab góom la tikk la yàqu la ndoxum la wang la moom day yàq jëfi nit ki am na ñëw sa jëf ay tolluwaay yu muy toll nit ki fekk amul fatxawuñ ko jëfam day màgg fi moom lu mu góorgóorlu ba def ko rek te mosu ko woon a mën wala mosu ko woon a def day daal di rëy fi moom bu ko yàlla yërëmul rek mën na daal defe ne keneen ka deful lu mel noonu moo ko gën fekk amul fatx bu amee fatx nag ni ko sëñ Tuubaa waxee ci xoqa bane ikil bidayaati bana xaalal bidayaati ma xaalal ne minha tawaado lil qahaari maliki xaalal bidayaati ma xaalal nihayaati il fil bidayaati xawfu dambi yasjiruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati ñi nga xamee ne bokk na ci jikko yi gaa yi yàlla yooyu tawaado mooy toroxlu Sëñ Tuubaa nee na ndax jëf ji boo gisee ne ci yow la jógee yaa ko def rek mën nga naan sa jëf waaye boo xamee ne jëfuroo dara yàllaa ko jëf moo tàggat say jëf sant la ko nga xam ne amuloo ci dara amuloo si jëf ci dara ni nga xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom dana tàggat jëmm joo xam ne saay la mu dimbali diine ji kon yow nag nga loo xam ne rek dañ cee sotti loolu boo xamee ne xam nga ba xam da nga xam ne jëf yi ñëpp jëfuloo ci dara lu jëriñ yàlla ñaar xamuloo ne li nga jëf yëpp nangu na ko wala nangu ko ñetteel bi du caa gi ne benn mérite boo ci am ndax yàlla moo la sant nga def ko bu ko santoon yéekat bi mu def ko sañ loo ko ban bi nga koy def kon doonoo sa jëf mu ne tawaadu boobu saaxlu boobu nga xam ne bokk na ci seen jikko ñoom gaa ñu baax ñooñu lil qahaari ndax yàlla nag gi mu nag lépp li mu def nga xam ne dañuy teewlu màggu suñu borom gi ak nameeram dañu xamul lu mu doon ak loo ko ma ko yi fañ la ca bindee boo xamuloo texee ak texe la wala texee di te xamuloo lu mu doon fottalu da ngay tiit fottalu da ngay xeeb sa bopp fottalu da ngay ragal ndax ka gën a jege suñu borom ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek ka jege ba ne ka jege kii bàyyi gën a gis tiitam ka jege ka gën a xëjjee gën a gis naxtoom ya ka jege kii bàyyi gën a gis tiisam ya te bala laa wóolu ba jox la duriya nga muñ ñenam ba aw ca tànk ci bëri lanabluwannakum lis-saabiriina ahasiba an-naas lil kaasibiina moom lañ waxoon yeneen si ak ab daal ak kon bëri ak wàllu ya ak awtaat ya ni nga kon minha tawaadu lil qahaari nottat boobu nga xam ne ci turu qahaar woowu dafa not lépp nga xam ne daanaka kenn amul benn mérite bu ñu ko féetee ci xaqiqiyan ca la nga jëf ndax lépp yàlla la ko sant ci tàggatam ba mënuloo ko ba sañ bañ ñooñu dañuy ragal suñu borom rek ci li mu leen jox ci leer ci xeet leen ci loolu fu mu toll dañ ci tiit fu mu toll dañuy tiit ci réere gi ñu réere seen mujj mbir ci lan la ñuy mujj ni nga xamee ne doomu aadama dana jaar ci yoonu àjjana di ci jaar ba seen saa rek defe ko mu jaar di jëf waa safara suñu borom yóbbu ko fa naka noonu itam safaan bi mi nga xam ne Usmaan moomu bokkoon ci waa Madina bi ñuy dem xale ji Uhud mu lànk bañ a dem jigéen ñi di ko ñaawal naan ko yow yëmbar mi nga ñàkk fayda góor ñëpp dem nañ ci xale ba nga ragal nekk fii buñ fonto ñi nangam ba nga xam ne loolu daal xaw na ko ñurub daal di jóg sol armuram daal di fab jaateem ak daal di dem di xeex bu muy xeex nekk jàmbaat bari na ñoo xam ne ñu dañ naan diw Usmaan ko rey diw Aliyu ko rey diw Aliyu ko rey diw Abu Dujaan ko rey diw Abu diw Hamza ibn Abdul Talib ko rey diw nangam nga xam ne boo seetee la Usmaan rey dafay bari nga xam ne Ali bi Talib daf koy ëppale waaye du bari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digg xeex boobu muy xeex mu ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool jëmm ji saxaaba yi am ñu bari ñu am sikki sàkk ci seen xol ñi amul jaaxle ñi amul tiit
daal di xalaat mbir mi ñu transposé ko ci seen kaaw bopp ni yàlla bu te noonu itam nii leen demee te yonent bi bañ ñu ko wax ngir yërëm ñu ndax ñu toog ba xare bi jeex Ousmane am na ay jam blessure yu ñu ko blessé ñu ñibbi ñu dem ba ci yoon wi fekk am na ko ne bi nga xamee ne mënatul dox jam-jam yi metti am benn waay bu ne ko Ousmane xam na da nga dee waaye kontaanal santal yàlla jihaar nga ba dee ci jihaar sa yool kenn xamul mu ne ko jihaar yoolu lan man jihaaruma pour l'islam wala pour dara kat man Madinatu Munawwara gi ma dëkk muy sama dëkki maam dégg nga waa màkk ni ñëw bëgg koo moom bëgg leen occupé loolu donc ma taxoon di xaaj waaw métti yu nekk yi mu daal di fa xel bi butti boppam jam boppam pour dee noppalu woon ñu ngi ko gisee ñu accès wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne waaw fekk ne woon ne leen ku bëgg ko yem far na ko xool mu ne leen doomu aadama dana jëfi waa àjjana di ko jëf ba seen saa rek defe ko ci àdduna bu jàll jëfi waa safara mooy nit ki def ni mu xaroo rey boppam daal di wet di itam wala muy jëfi waa safara di jëfi waa safara ba seen saa defe ko mu jàpp di jëfi waa àjjana suñu borom yóbbu ko àjjana kon ñu di leen fi ne fi ni dafa tax ñi xam yàlla ragal koo xam ne wóolu koo xam ne seen xel du dal mukk ndax lépp lu ñu leen mën a jox ci kóolute ak may bi ñu leen mën a jox am nañu ragal koo xam ne dara du ca wàññi ko te day yokk fu ñu toll rawatina bu fatxu bi ñëwee noonu ñu koy xam li ko xam ne dafa naw jëfam mooy nit ki gën a suufe ci nit ñi ndax gisul ne yàlla rek a jëf waaye moom jëfam yàlla moo war a lépp moo def lépp te xamul fu mu koy jëmale ëllëg fu mu mujjee ndax nit moom kenn xamul ñu faral di wax ne doomu aadama ci waxtu sukuraat iblis day soppi ko ñaari seytaane bii mel ne ndeyee waaye bii mel ne baayam foofu dana fi mar woo xam ne buñ ko joxoon géej bu ci àdduna yëpp bu ko naanee du tax mu màndi bu ñu dañuy yor kaasi ndox yu set ndey ak bàyyi yu identique doo ko xam ne kii doo ko xam ne ndeen kii doo ko xam ne mbaa ñu naan ko neel deeraa ci diine nasaraan ak yahud ñu may la nga naan ndax diine yooyu kat moo gën ci diine yi fekkee si nag ku yàlla yërëm la malaayika yërëm di daal di wàcc seytaane yooyu daal di daw fekkee ne ku ñu yërëmul la malaayika yërëm du ñëw day daal di bëgg a naan te daal di gëm loolu ñu wax bu ko defee bu ko waxee ba kanam rot mu bokk ci wax kon tawaadu li taxaari maalikihim ndax suñu borom nag gi mu nag dafa nag jaam ci seen jëf ba di leen jëfloo te duñ ko sañ a bañ jëf ji benn mu neex leen wala mu naqari leen li ñuy jëf benn ñu tey ko wala ñu ñàkk koo tey nag googu mu nag jaam ba nga xam ne dana fekk yéefar bi war a texee di mu di ko jëfloo sax mu nag ko ba jëfloo ko jëfi waa àjjana jëfloo ko jëf ju baax di rafet te fekk na amu ca dara fekk nit nga xam ne nit ku baax la mu nag ko ci nag yàlla googu ba sant ko jëf joo xam ne jëfi waa safara la nag googu suñu borom di nag nga xam ne feeñu gi muy feeñu nit ki ci anam gu nekk ñu tiit loolu aarifoona billaahi bi am na benn borom xam boo ma di wax naan ma yonent Yàlla Muusaa de xanaa ko ragaloon la mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne gis nga bi nga xam ne dafa sànni yet wi mu nekk jaam dafa dal di daw ba suñu borom ni ko ak bi daa tax fi nekk mi na laa nii rek te it bi nga xam ne waaye bi dafa ñëw ne ko innal malaa'ikata ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka nit ñi daal ñu ngi yem le xalaat yoo xam ne mu yaara yoon nit ka ne ñu daal dañu lay rey de dawal mu daal di daw génn dëkk bi ak yu bari yu mel noonu mel ni ko déedéet ragalul dafa xam yàlla ndax suñu borom dafa lay feeñoo ci anam ci loo xam ne lii lu ñàkk fayda la waaye boo gisee ne suñu borom dafa la nar a natt mu jaaral la ci ba nga jëf loo xam ne lii luy jàdd la responsabilité boobu ngay ragal boobu nag moo nag Muusaa nag yonent yëpp ak kumalul awliyaa yi ba nga xam ne lépp lu ñëw dañ cay féenu ne yàlla mën nañu caa feeñoo ba nattu boo xam ne biñu li ñuy natt Seydina Daawuda bi dama ni ko bu fassiroo ne yi nga xam ne ñëw lañ koy waxee dara amu ci ndax li ci gën a bari ay israiliyaat rek la naan Daawuda alayhi salaam bi nga xam ne suñu borom ne innaa ja'alnaaka xaliifatan fil ardi fahkum bayna naas ak tawraat tabi'a sabiilaka an sabiilillaahi inna llaziina yubghiduuna sabiilahum azaabun shadiidun bu mu nekkee di àtte dafa fekk na Uriya Seydina Daawud alayhi salaam ci noonu ñu ko mu arrêté yooyu waxee ak yenn ci mufassiroon yi dafa amoon juróom-ñeent fukki soxna ak juróom-ñeent Uriya am benn soxna kese kooku rafet ba mu doy waar ñu bëggoon ko tax guerre bu ñëw rek mu yebal ci Uriya pour mu teg kooku seen waxe ñu ñaaw loolu dégg nga di ko def ba bu fekkente ne Uriya dem na deewul mu di ko gën a denc fa gën a ci première ligne daal di mu jiitu gën a exposé ci noon bi dégg nga ba mu dee dégg nga mu takk kooku ñu ne nag suñu borom ngir natt ko ñaari daal yebal ñaari malaayika yi daal di ñëw ne ko yow de Daawud dañoo bëgg nga àttanu waa ji daal sama mbokk mi def ma tooñ ndax dafa am juróom-ñeent fukki xar yu jigéen ak juróom-ñeent man amul lu dul benn mu fexe ba nangu sama xar moomu mu ne ko kon de tooñ na la
waaye nag ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy jaxase seen mbir daal bari nañu ay tooñkat ñi dañuy tooñ ñenn ñi nit ñi daal nit doomu aadama tooñkat la daal ndéga ñu daal di ne fër naaw Daawud nag daal di xam ne daal di jàpp ne suñu borom kon natt na ko ndax moom ñii kaa bi ñu indi kaaw boppam la ci diggante mag Uriya ak soxnaam soof noonu la ko mu fas doon yu bari di nekk ak yeneen mu arrêté ne dara du ca dëgg ndémewul noonu de Daawuda alayhi salaatu wasalaam yonente la woon bu yàlla yónni nit la koo xam ne ku xamoon yàlla la ku doy ko arma xisa bi ni mu demee ci dëgg moo di ay bandi ay tàcc ñoo yéegoon tappaat bi ba cëkkeeru defe nañ ne Daawuda dem na ñii dem na bi ñu ne cëkk janloog Daawuda janloog garde yi ñu daal di tiit bëgg a justifier seenu dugg si fii daal ne Daawuda nun kat dañoo amoon problème ndax kii ñun ñaar dañuy laay wax fekk na loolu indiwu leen dégg nga bi mu ne inna haada axii lahu tis'un wa tis'uuna na'jatan wa li na'jatin waahidatun fa qaala akfilniihaa wa a'zinnii fil khisaam mu ne ko laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ilaa ni'aalihi waaye wa inna kathiiran mina al-khulafaa'i la yabghii ba'duhum 'alaa ba'din illaa allaziina aamanuu wa 'amiluu s-saalihaati wa qaliilun maa hum wa zanna Daawuudu annamaa fatanaahu Daawuud nag li mu jàpp ne suñu borom daf ko nattu moo di dafa jàpp ne ñii nga xam ne dañoo yéeg tappaat bi moom it mu daal di xam ne ay bandi lañu mu xaw a am ci tuuti xaw a yoxi tuuti noonu mu jàpp ne nag suñu borom ko feeñu foofu ngir di nattu ak ngëmam di ko seet ba xam ndax ngëmam dafa dëgër la mu xam ne noonu la ko war a noonu yàlla si noonu la war a ne wala déet fiit ni mu fiit jàpp ne suñu borom daf koo nattu ngir ngëmam te jàpp ne suñu borom ku mu nattu dëgg-dëgg rek dana la jàpp ndax kenn mënul résister ci kanamu ñu man suñu borom ak nameeram gi la mu namm loolu nga xam ne kon aarifoone yi lu feeñ lu yëngu rek dañuy ragal ne yàllaa ca feeñu ngir di leen nattu te bu fekkee ne natt bi lu tuuti manqué nañu ko rek natt bi mu rëy mën na leen caa génne loolu mooy indi woon gis nga Maaliki xaalal bidaayaat ni ko sëñ bi wax ma xaalal nihaayaat mu ne ñoom toroxlu bi ñuy toroxlu xeeb bi ñu xeeb seen bopp ci waxtu bi ñuy tàmbali ak waxtu wu ñu demee ba àgg ca àgg waay ba ñoo yem mu ne bu ñu xasee ba sóobu rek ndax bi nga xamee ne ci tàmbali bi lañ nekk du ñu naw seen jëf dañuy xeeb seen bopp nga ragal itam bàkkaar xaw ko gën di def jiwu bu fi nihaayat bu fekkee ne dañoo dem ba àgg nga xam ne da nga jihaad nañu nafsi ba jeexal jihaadu nafsi àgg seen borom ba xam ko kooku booba ijlaalul jalaalaat màggal gi ñuy màggal yàlla ak fonk li koy fonk ni mu rëyee dañuy daal di réyal def tuuti rek loo xam ne li bokkul ak ndigal luy nuru mooy ragal gi ñu koy ragal ngir màggal gi ñu koy màggal moo leen di tere naw seen jëf moo leen tere gis seen bopp ne dara lañu. ñaata minute a des. ah jaa waaye nan naan waaw si waaw maanaam sama laaj maanaam sama laaj waaw dafa aju ci maanaam moom laaj bu ko boole waaw ci ko maanaam sama laaj dafa aju ci maanaam waaw man fan maanaam sama laaj dafa aju ci liggéey bi nga xamante ni bi taxal nañ ko maanaam ci introduction bi nga def léegi xamal ne sunu borom bi subhanahu tabaraka wa taala ñëpp loo xamante ne bi xew na ci suuf rek fekk na bind na ko may laaj nag ndax maanaam sunu taxawaay fii sunu borom ñu ngi bind la ci àll ba jëf am suñu ngëm doomu ñoo ci yóbbu maanaam bëgg mu bëgg sëñ ak bëgg a taxawal te it maanaam di laaj ndax da ngaa wax ne fii léegi zikar mën naa gaaw a yóbbu lool suñu borom mën na laa rek ma laaj bu fekkee ni bii kilifa ci boppam jox na la turu yàlla way sikar maanaam ndax day aju turu yàlla yi bala nga koo commencé rek bu ci nekk nga ànd ko bismillahi rahmaani rahim am aju woo ko ak nit mu ko ne rek nga leeral ma ci ba mu leer ak mbokki taali bi jërëjëf. waaw sikar moom ni ma ko waxee woon rek man tajaarada li dikri faqad rakiba safinatal xatari imma an yahlika ma al haalikina aw yanju wa yakunu min muluki diini ndax boo ci karee ba sa ruux set ba leer xam ngeen ne seetu boo ko jaaralee nii rek mboolem lu nekk fii rek day am image ci bi te li ngay romb li ci gën a bari bàkkaar nit ñi day dal di reflété ci sa ruux googu def ci taas te day xëcc kon yeneen diine yi nga xam ne wératul dal la koy bëgg a gëmloo loolu mooy xatar bi ci gën a metti xatar bi ci gën a diis mën na lay indil kufru maanaam kéefa mën na la indil bidaa mën na la indil jàdd yoon wi
xam nga ne si kar tax nit ki bu fekkee ne commencé dem na ba àgg ci fat bu fekkee ne amul sëriñ nga xam ne àgg na ci yëm na defal loolu def bu fekkee ne loolu neex na ko tuuti rek mel na dafa geesu jublu loolu tuuti donte ab minute da geesu loolu ngir bëgg ko ngir kontaan ci wan gannaaw yàlla day dal di mujj nekk ab jabar boo xam ne dana mën di liggéey di def ak a dindi mel na day ñaan mun a ngoog yooyu yëpp waaye dox nañ digganteem ak yàlla léegi dootu dellu su fekkee ne nag am na sëriñ bi ak yeeram mooy dal di dox digganteem ak loolu mu dal di xeeb loolu mu am loolu mu mën a jëf léegi mu daal di koy fàtte dootu koo gis wala mu xeeb ko wala mu tiit ngir melaw mu gis sëriñ bi ni nga ko feeñoo ci màggaay boobu mu daal di wëlbati ñaax ko jajj ko mu daal di wëlbati ko jëm ci yàlla loolu lépp kon ci kar ak yeneen yu bari yoo xam ne xajul fii dafa am xaar ni mu benn laaj bi ñu wax ne maanaam ndax ni muy defe nii suñu borom waaw teewaay bi suñu borom bindoon na ko ci waxtaan démb rek wax na problème yu mel noonu mais suñu borom gannaaw amul temps dafa mel ne dafa xool bindee bi seetaan leen ñuy jëf ba ba saa taxaw lépp mu teew mu xam ko ba noppi nag kon xam ne lu nekk la muy mujjee mu bind ko ci loxo mahfuz gannaaw moom amul tey ak ëllëg ak démb lay xewi feeg junni ak mu ngi teewandoo fi moom comme liy xew tey comme la xewoon bu yàgg kon amul wuute léegi comme xam na lépp mu bind ko ni nga ko xam ba ko xamee mu bind ko waaye obligé na wala nag ne la na nga def nangam ci waaye xamoon na ne rek da nga ko def ma misaale woon gànnaaj li muy jëriñ wala ñaan wala àpp boo xam ne yàlla àppal na nit ba noppi te ñu ne xarax dana yokk fan nangam dana ñaan dana randalu dig loolu lépp di mu demee moo di fekk suñu borom xamoon na ne nit ki mën naa dee ci lii ci waxtu sàngam waaye nag dana ñaan wala dana sarxe nangam bu ko defee tey kon dana bindaat ba nangam mu bind ko léegi obligé wu la léegi sa ñaan gi taxul lu mu naroon mu dindi ko waaye dafa seetoon ba nga xam ne lii dana am mu bind ko léegi lépp nag muy coobareem mu ñaax ko léegi sunu daje yëg yi yëpp suñu borom xamoon na ne ñun kat daanu daje fii ngir yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa yéene sàngam moo nu fi indi nangam lañ fiy def dana ko nangu dana def nii dana def nii léegi nag loola mu xamoon ko mel na lu am ba noppi lu teew ba noppi mu bind ko obligé wu leen ne leen ñëw leen waaye xamoon nañ ñun ñooy ñëwal suñu bopp ndax mooy tax nu am mérite ci li ñuy jëfe mooy tax nu am lu ñu mérite ci li ñu jëfe léegi bu sàkkee ki ne sàkkal naa ko ñaari dikk wala ñetti dikk bi nga xam ne ci lay dee rek lay bind ci lawhul mahfuz ba ca def dana ko bind ci yeneen àlloo yoo xam ne mën nga fa borom gis bi borom fatx bi mën na koo gis mën na bañ a xam nag dana ci dee wala du ci dee waaye yàlla moom xamoon na ne dig boobu moo di dana jaar fii gaynde ngi fi waxtu sàngam gaynde gi dana ci tëdd mu xam ne nag dana teggi wala am na fetal dana ko rey xam nga kon dig boobu xam na ne du ca dee waaye kon teggi bi nga teggi mu ngi mel ne ñaan gi nga ñaan nit ki nangam moom na dig sànni bu ca tolloon nangam dana dajeeg nangam te weer la te loolu mën na koo faat waaye nag xam na ne dana diw sànni dana ko ñaanaloon wala dana sarxe woon sarax su taxaw mu gudd fan yàlla xam na ko xam nga sarax si kon moo sabab gudd fan gi kon lan la dul dig yàlla daf koo xamoon rek mu xam ne kat doo ca dee ndax da nga sarxe sax bi wala da nga joxe addiya bi wala daañu la ñaanal ñaan gi boo tolloo ci waxtu sàngam itam am na danger boo xam ne mën naa ay nit waaye xam na ne am na looy def lu ko war a fàggu léegi bu fekkoon dana ci digg bu njëkk bi sarxe woo nit wàllu wi ñaane lu la defuloo nangam da nga cay dee yàlla xam na ko mu bind ko kon li wax lépp dëggal li ñu naan nangam dana yokk fan dëgg la nangam dana may fan gudd dëgg la yooyu yëpp am na yàlla nag loolu obligé wu ko daf koo xamoon rek nag bind ko ko xamoon bind ko waaye loolu boo ko deful woon léegi am bu fekkoon ne doo ko def xam na ne kon da nga dee ci digg boobu mu bind ko est-ce que comprendre ngeen bu baax. am na bàkkaar. waaw doomu njaaloo ndax am na bàkkaar xam nga ne xëy na ci sunu xelu doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñoo def jëf ji ñaar ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne huwa sharru salaasati moom mooy yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwa al-maa'u alladi taharraka awwalan lil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana
ñu boole ko si juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana. ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye rek am na lu ko mën a laabal bu Rabbul Xaws mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk moom julli wala mu bokk moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana mais ñeneen ñi ci def siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu ñooñu rek nag du dem ay bu jaamoo yàlla dana rëcc ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamuwul yàlla moom ñeneen ñi ci def ak yow safara la jëm waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent yooyu ni ngeen ko gisee rek Sëñ Tuubaa bind na ko ci Maxaaliqu Niraan nee na ahlul fatra ñi nga xam ne dañoo yónnoon ab yonent ba yonent boobu lim jàngale woon réer ñu fàtte ko te beneen yonent ñëwagul ñu dund ci diggante boobu suñu borom du leen bugal ndax nee na wa maa kunnaa mu'azzibiina hattaa nab'atha rasuulan ku ma yónnuwul ci yow ndaw nga bañ du ma la lakk waaye nag duñ jëm àjjana ndax jaamuwuñu gannaaw ñooñu adamu buluugu daawati mel na bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk jamono jooju ñu nekk ci Europe ñu nekk ci Afrique ak ñooñu nga xam ne woote gi jotagu leen ak tegul ci ñoom kon yàlla yónneegul ci ñoom ndaw ba ñu bañ ñooñeen diggante boobu ku te dee duñ la lakk waaye doo dem àjjana ni ko noonu borom kër ak jigéen ji nga xam ne amul ngërëmam lu ko sant mu bañ dafa dëng waaye jaamu ko te yàlla la day jaamu bu baax a baax a baax moom itam du dem àjjana du dem safara ni ko noonu itam nitu sëriñ bi nga xam ne daal dafa nay du jëriñ kenn dara dafa nay ba maari di kalimaatu maanaam tey jaamu yàlla rek moom itam day dafa nay te nay moom suñu borom daf koo bañ àjjana day moom du ko mos du lakk nag ni ko noonu ñeefal bi nga xam ne dafa tabee bari njëriñ lool ci nit ñi dafa niroog yàlla ndax tabee dafa bokk ci melo yàlla yi tey suñu borom du lakk ku niroog moom ñeefal bi nga xam ne dafa tabee di bari njëriñ lool di jëriñ nit ñi mën a tabee te jaamuwul yàlla ndax yéefar la du dem àjjana ndax jaamuwul yàlla gëmu ko itam waaye nag gannaaw mu ngi jëriñ jaamu yàlla yi dafa tabee kooku itam suñu borom du ko lakk waaye du dem àjjana mu nga laa naka noonu beneen nit boo nga xam ne itam moo xam jullit nga moo xam yéefar nga moo xam tabe nga wala tabe waaye da nga bari njëriñ lool ci nit ñi moo xam da nga liggéey loo xam ne dafay jëriñ lool nit ñi wala nga xetti lool nit ñi moo xam ak nu mu mën a doxee jëriñ na nit ñi jëriñ njëriñ lu bari ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne itam naka noonu bi jaam di am jaam bi nga xam ne borom ki ko moom daf koy jënd ak alalam ba mu lew ko te fekk muy jaam boo xam ne jaam la ci sharia mooy dañ koo jàpp ci jihaad mu dikk def jàpp liberté am daal di lànk wékkatul jaam mbañ daal di daw dem yoonam wala loolu ba noppi nag nekk jaamu ko te yàlla suñu borom du ko lakk ndax jaamu ko te yàlla la waaye nag bi dem àjjana ndax àq jaamar jooju xam ngeen ne xaq nit moom bala nit kiy jéggi siraat rek daañu ko réglé benn ñu jël ko ci jëfum ju baax wala ñu jël ci bàkkaaru kooka teg ko wala suñu borom ci boppam ci baaxam intervenir ñëw féetee kii fayal ko bor yi bàyyi ko mu dem misaaloon naa waxoon naa misaal moom nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko misaal jékki-jékki ree ñu ne ko yow yonent yàlla bi yàlla na suñu borom ree loo sa bëñ xanaa looy ree mu ne yowmal xiyaam benn jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu koy sa jëfam yi mu bari lool tuyaabaam bari ñuy bàkkaaram néew mu war a dem àjjana benn waaye ñëw ne ko man day danga maa jëwoon ñu tëbb ci alal ji maanaam rek tuyaaba gi lu tax ne la mu ko tooñoon jox ko keneen ñëw ne man de amee la ma bor te fayu ko ñu tibb jox ko keneen ñëw ne man de daf ma xaañoon ñu tibb jox ko keneen ñëw ne ko man de dafa amul ma àq yoo xam ne matalu ko ndax dama toogoon bis ba waxtu jot mu daal di rocc ko dem julli te xam fàttali mu ne julli gi jot na ñu tibb jox ko dem ma nga xam ne man de dañoo xuloo ak man dafa xuloo ak man benn bis te moo ma tooñ nangam ak nangam la ma def ba xaq yëpp jeex mu la xaq yëpp mu fay ba li mu amoon jeex te àq yi def benn waaye ñëw ne ko fay ma man de amul ma fayee ñu ne dara mu ko mu ne suñu borom waaye waxti moom kat nee na du ma fay suñu borom ne waaye amul dara su ma tudd dara waaw lu muy def man du ma ko baal muy fay suñu borom ne ko toogal mu toog yàgg suñu borom ne ko téenal mu téen xool asamaan gis këri njëndi wurus jamaa lu gën a rafet ci adduna bi waa ji tiit ba jaaxle moom ban malaaka bu jege yàlla wala ban yonent bu ñu yónni moom kër gi day gis rek suñu borom ne ko loo gis mu ne ko man la li ma gis moom day na waar kër googu ku ko war a moom mu ne ko xanaa ko am njëgam rek ne kooku de kenn dafa mën a am njëgam ko am njëgam mu ne ko yow mi am nga njëgam man am naa njëgam mu ne ko waaw mu ne ko luy njëgam mu ne ko nga baal sa mbokk nii bu ma ko baalee moom kër googu waaw baal naa ko ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu